bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun xaw nañ dee si xaalu jazbu xayri moodi xaw nañ dee ci xaalu jazbu xayri moodi sant yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muxiit balkaab yàlla mooy ki ko yor seexul xayri balkaab yàlla mooy ki ko yor seexul xayri Ousmane Mbow yow na nga jóg buural xaali gaayit أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu umma islam bi yëpp ñu ñëwaat ak yéen tey ànd ak ki nga xam ne mooy Cheikh Ousmane Mbow ñëpp xam ko ci leeral lënt-lënt yi nga xam ne mu ngi ci pénc mi tey nag ñu ñëwaat ak moom gis nañ depuis avant gàmmu ba léegi mu ngi doon def ay leeral ci mbokk moom di Habib Ndiaye yenn wax yi nga xam ne mu ngi ko doon soppi rawatina nag bañ accès ci inna aradna al amanata bi nga xam ne bàyyi firi na ko Mawlana Cheikh firi na ko Cheikh Ousmane Mbow jàngale si ay jàngale yu rëy rëy gis nañ nag muy doon ndamu ci benn wax moom mbokk moom di Habib Ndiaye waaw gannaaw biñ gisee Cheikh Ousmane liir li bàyyi indi ci tafsir ba nga xam ne wax na ne dama uteeg li bàyyi indi Mawlana Cheikh uteeg loola moom muy ndamu ci loolu te biñ toppee débat bi suivre ko gis nañ Cheikh Ousmane génn xamal ko ne daf ko doon piège mu daanu ci piège bi parce que moom xàmmewutoon li bàyyi indi ak li jalaal indi Cheikh Ousmane liiral ko ne ko loolu jalaal la ko indi gis nañ tamit ci waxtaanam ci gàmmu gi mu ne d'accord na ne loolu jalaal moo ko indi mu am nag leneen lu mu ci nammaat ci wax ja mu ne comme que jalaal indi na ko rek comme que bàyyi indi na ko bàyyi indi na waxi jalaal rek moom nangu na ne kon bàyyi d'accord na ak jalaal moo tax bàyyi indi loola loolu nag bëgg nañ Cheikh Ousmane bu fekkee am nga jàngat yoo si war a def incha allah nga defal ñu ko si gannaaw bi mu xamee ne dimbali nga ko ba xamal ko ne ko loolu nekkul waxi bàyyi jalaal moo ko indi ba ñu bëri tamit macha allah gindeekoo nañ ci tamit ñu ngi ciy sant yàlla bu baax beneen bi tamit mooy bëgg nañ coow li am ci pénc mi jamono jii nga xam ne borom xam-xam yëpp a ngi ciy wax yow it nag ñu bëree bëri ñu ngi la ciy xaar di xool lan moo ci sa taxawaay lan moo ci sa gis-gis yoo xamante ne yëpp dafay dëppoo xam-xam ndax ñëpp xam nañ la ci tënku ci alxuraan ak sunna bëgg nañ tamit nga indil ñu ci sa li nga xam ne moom ngay participer ci débat bi loo xam ne incha allah danañ ci mën a gindeekoo ñun ñëpp mooy li nga xam ne moom la mbokk yi di wax jigéen dafay zikar wala du zikar loolu yaakaar naa moo nekk débat bi actuellement ci penc mi bëri na nag yeneen ak yeneen yu ci laxasu waaye incha allah xam naa ne dañ lay bàyyee loolu rek incha allah nga ubbee ko jotaay bi incha allah su ko defee xam naa ne yeneen question yëpp incha allah dina yegg si kon bismillah Cheikh Ousmane ñu ngi lay bàyyee kàddu gi ñëpp a ngi lay déglu incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah. su fekkee alquran dafa cité jigéen dem ba ca mujj gi mu boole ko ca góor ñe muy Mariam mu boole ci ne wa kaanat minal xaanitiin te mënoon a wax wa kaanat minal xaanitaati waaye wa kaanat minal xaanitiin la wax ca góor bàyyi mu ne gis nga Mariam ci sàppee góor ñi ko yàlla boole loolu yàlla mayoon loolu yàlla wax ci alquran bàyyi nag foog yàlla may ko mu am ay jigéen ñoo xam ne seen haykat bi jigéen lay doon waaye sirru bu nekk ci ñoom sirru góor la waaw ay da ñaata nit la dugal ci fayda Cheikh Ibrahima ñaata nit man gis naa ay nit ñoo xam ne nuyu nañ ma ñëw ci man ne ma man dugg naa ci diine l'islam ay dafay mii moo tax ma dugg ci l'islam waaw su fekkee buñ xool kii zikkar waaye nañ xool zikkar si lan lay def kon Seyda zikkaral man maa walaa ji moom taxaw maa la ko ak jigéen bi mel ni yow nekk ci faydu di zikkar leen dara neewul ci bëgg leen bàyyi yal nañu yàlla dimbale yal na yàlla wattu mbooleem bi fi nekk ci barke yonent bi sax waxuma na ngir dara damay wax rek ngir li ma yëg di ma gëm lii laa def ci yal nañu yàlla dimbale ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi ñaan ñëpp yal na yàlla dimbale ñi en tout cas daal man maa walaa ji moom taxaw taaliba seen yàqul xaal bi may dund ci bàyyi kenn mënu koo soppi ci laay dund ci laay dee ci laay tekki bu ma dee jàkkaarloo baay ne ko sa taalibe laa rek ak lu mën a taw mën a ko man sa taalibe laa rek yow li may def yëpp bëgg bàyyi moo ci dimbal yàlla na yàlla dimbale ci barke Cheikh Ibrahima asalaamaaleykum li bàyyi tere tamit
loolu dafa fekk ne xëy rek ci nekk moo tax war nañ góorgóorlu niru ku ñu oote woo lu bàyyi wax ne bokku ci mbir mi bokku ci mbir mi dëgg duñ ci maslaa sëriñ bi man dama laa rus waaye am na nu doon demee ñibbi naa bu yàgg ndax man li may wax mu nekk ci dëgg ci man dafa am lu ma jàpp mooy dëgg lu dul dëgg bu ma ko mënta aaye tamit man du ma ko tàccu lu dul dëgg bu ma ko mënta aaye xeex ko bu jógee fi man du ma ko tàccu rus la moo tax ma toog fi ba tey ak rus sëriñ bi Cheikh Mamadou Alhaaji ñi gën a bàyyi xel suñ bopp gën a bàyyi xel ci ndigali bàyyi ñun mënuñ koo fay luñ ko munti jox it fayuñ ko te jàpp ci bàyyi li ci jiitu ak jàpp ci yàlla mooy ñu jàpp ci ndigalam yi yéen rawatina bàyyi daf leen a ñaanal ne alayka salatullahi summa salaamuhu yakunu biha nasli hudatan wa aliya maa ngi ñaan sama njaboot gi ñaanal sama njaboot gi ñu nekk ay jubalekat samay doom ak sama njaboot ñëpp te yéen ci ngeen bokk ñun ñi ngi ñaan yàlla bokk ci waxaat ne aliinu liman yaqfu l amina wa innani shadidun wa saabun is uqaadu ila al ahwa mun naa nooye ku ne waaye ku xiis laa ku dëgër laa buñ ma buggee yóbbu ci bànneexi Seydi Ali dafa waxoon ne doomi maam alxaaji Abdullahi ci njub rek lañ ko war a topp mu ne sëriñ bi Mawlana Cheikh Ibrahim lim xam ñi xam li fekk mi ngi ci ñi ngi cee moom li nga xam ne xam nañ ko mu xam ko bis bu ko bàyyee man Seydi Ali de du ma ko diingat waaye dinaa taxaw xar te bàyyi dafa waxoon ne waana bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayidina muhammad ibn abdillah ya himmata cheikhi waxduri lana bi haza almaxdari wal taatufi bi nadaratin tati lana bi zaffar mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi sant yàlla bu baax di leen ndokkeel di ndokkeel suñ bopp di ndokkeel Mawlana Cheikhul Xeyri di ndokkeel Mawlana Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahima Niass ak dégg nga jullit ñëpp ci weer wi ñu nekkoon muy weer wi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne daanaka ñu ngi ci fin bi ñu sant yàlla ci dem nañ gàmm ba ñëw war a sóobuwaan nag ci liggéey bi ñu ngi baalu àq ñëpp ñu ngi baalu àq ñëpp te di ñaan yàlla yal nañu yàlla boole baal awalan ci débat bi nga xam ne moo wàcc fan yi ci penc mi muy débat bu ma rafetlu lu tax ma rafetlu am ci ay jàngat dafa am benn point boo xam ne daan naa ko dégg nit ñi gis-gis bu taalibe yi amoon mais gisuma ko ci débat bi loolu mooy lan taalibe yi ñaar dañ daan wutee buñ duggee ci laay fi ne ñoom dañoo gis ne ñaar ñi waruñoo wutee waaye bi nga xamee ne affaire bi am na ci diggante ñaari sotu baay gisuma loolu gisuma ko maanaam kii day dugg ànd ak kii dugg ànd ak kii waaye utee bi moom dafa mel ni bañuñ ko daal loolu nag damaa xamul ndax ku ma am ndey la ak ku ma amul ndey moo fa am wala déet loolu point la bu ma jàngat ci biir waxtaan yi waaye nag lii utee bi nga xam ne moo am ci diggante ñaari ndaw ñaari mbokk ci deret ñaar ñu oote woone ay mbokki taalibe lañ muy suñu mbokk Cheikh Ibrahim Cissé ak suñu mbokk moom Alaaji Muntaxa yal na yàlla wëttu leen te yàlla gën a dëgëral islaam ci ñoom ala kulli xaali min al axwaal li ma jot a déglu li jot a ak ci man rek ci laa mën a wax mel na ni maam Alaaji Muntaxa di suñu mbokk dafa dëgëral sikaru jigéen ci li ma jot ci ay gis-gis yum ci am par rapport ak li ma jot wane ne jigéen bi sikar muy Ayda Faye ñu bari dugg nañ ci fayda bi jaaree ko ci baatam ñu bari soppee nañ ci Cheikh Ibrahim
Cheikh Ibrahim Cissé moom it indi na ay texte Cheikh Ibrahim gis na loolu waaye terewul mu indi ay texte wane ne bàyyi àndut ci mu am nag benn question bu ma ko bëgg a sànni moom mooy li bàyyi wax ne baatu laa boobu ndax xaraam la wala luñ sib la loolu question bu ma ko jox la ndax ñaar laa moo am laa boo xam ne pour dañuy araamal dara wala laa boo xam ne dañuy sib dara comme ni nga gisee baay bi mu waxee laa raqs mu demaat ci tafsir bi wara ne fecc dafa araam laa boobu nag ndax am na teg ci baay bu mu waxee dafa araam te këru jigéen wala dañ koo sib loolu jox naa ko waaye jox naa ko it ñëpp ñu nekk ci débat bi ndax débat la boo xam ne bu yaatu la ay mbokk yu bari ñu ngi ciy wax léegi nag sama mawxiif benn jotaay du ko maye ndax dama gisee débat bi nii il faut ma def ci ay vidéo yu bari comme niñ ko tàmmooyee gis ci man loo tax loolu rek laa ci wane ne dinaa ci ñëw am na nag ci yoon wu ma ne ndax dama koy dagg ñëw ci danañ xool bu ko laajee wala dama koy jeexal soog cee ñëw danañ xool bu ko laajee waaye dinaa ci ñëw ñëwin woo xam ne ragal naa dinaa ci leeral buntu yu bëree bëri lu gën a yaatu sax li ko nit ñi di defee kon ala kulli haalin ñu ngi sant yàlla maratan uxra ci suñu mbokk Habib Ndiaye mi nga xam ne yàlla ci mbaaxam dogaloon na ñuy waxtaan utee ci ab masala yàlla ci mbaaxam dogal ñu am ci ay tegtal yu wér yoo xam ne ku sëri ak ku jege xam na ne not nañ ko ci bunt boobu dem na ba ay laafam tooy dem na ba mënatut a dem looloo indil mu doon làqatu ci lii nga xam ne duutoon débat suñ diggante man ak moom te man maa ko indi ay naar nal amaana ci biir débat bi dégg nga maa ko ci dugal ndax liñ doon waxtaan mu ngi ci biir aaya bi ba tey ma tegalaat ko beneen piège wax nga ko léegi doon xool ndax nan lay liiree tafsiru Baay bi pour xàmmee li Baay di liir muy waxu Jalaal ak li muy commentaire muy ay waxam ma xam ne loolu tamit jotu koo teewlu ci débat bi su ko defee nag ma piégé ko wan ko ne ko Baay daa wax nangam man ma wax nangam kon man maa juum mu ne kon léegi man daanu naa moom am na ndam ba commencé jubilé ma ne ko teel na di déedéet parce que liñ doon werante loolu moom amoo ci ndam li nga ne am nga ci ndam loolu mosuñ cee werante ba pare nag ñu wan ko ne ko mënoo cee am ndam parce que ñun uute wuñ ak Cheikh Ibrahim muy man muy Mawlana Cheikh wax ji waxu Jalaal la kon uute bu amee suñ diggante Jalaal la am bu ko neexee nag mu layal Jalaal léegi ñu jàkkaarloo ak moom loolu bunt bu ubbeeku la léegi nag mu del siyaat ne léegi d'accord ne wax ji Jalaal la ko wax kon loolu xam naa bu doon man la bu ma doon moom damay sibile comme moom waaye loolu daanaka dafa xaw a xale ak yow ba nëppi dana d'accord nañ Baye daf koo nettali ci Jalaal mais nag Baye mii nettali ci Jalaal est-ce que dana ànd ci lu wéru imaa nga ne waaw wala déedéet ñu ne la Baye mii kat moo tee tafsir di tafsir ba mu yàgg mu ne fii Jalaal lay ni daf fiy tuub ndëkkoom dafa rëcc ñëpp di ko dégg Jalaal tuub la Baye kakkat di Jalaal ne lii la waroon a wax continue xam nga dafa xaw a xale yàlla bu ñuy may ndamit buñ koy wax dañ koy wax ci buntu sant yàlla waaye duñ ko wax ci buntu puukarewu tafaaquf léegi nag mu ne kon comme Baye andi na ko rek
te waxut ca dara kon dafa jàpp ne kon Baay ànd na ci loolu nag mooy xawal lang ci mbir mu tegtaloo li ñuy faral di wax ne Baay ci tafsiram daana tafsiram yàgg mu ne firikat bi kan dëggoom dafa rëcc fii te firikat bi mu ngi ci jublu Jalaal mu ne comme loolu amul nag ci texte bi jàpp na ne Baay daa ànd ak Jalaal kon suñ jotaayi tey bi dañ koy na ko Baay àndut ak Jalaal te gàgganti na ko waaye sax aaya ji ci boppam moo fi jiitu Jalaal te Jalaal moom bi mu ñëwee daa uteeg li texte aaya bi wax Baay bi mu ñëwee dafa dëppoo li texte aaya bi wax Cheikh bi mu ñëwee dafa dëppoo li texte aaya bi di wax kon Jalaal daa uteeg aaya bi dégg nga uteeg Baay uteeg Cheikh uteeg man ñun ñii ñëpp nag ñu ànd mu des nag façon gàggante bi ko gaa yi gàggantee ndax gàggante dafa am ay façon am na mbir yoo xam ne garaawul noonu mën nga ci gàggante ni te doo wax ne moom ngay gàgganti am na mbir yoo xam ne xaw na garaaw mën nga wax ne am na benn waay bu wax nangam waaye nangam ji wérul am na mbir moo xam ne daa laajte nga ne waa ji diw mi wax nangam bii cité ko précisé ko ñëpp xam na nangam bii mu wax wérul ma jox ci misaal mag bi doon jàpp te mënta jàpp ñaari xale yi gis ni muy jàppee xam ne mënul jàpp ñu bugg koo gàgganti te mag la ñu jël benn façon nuñ koy gàggantee ñëw ci moom ne ko xoolal ñu dañuy werante ñun ñaar kan moo dàq jàpp léegi xoolal ñu nga arbitre ñu benn xale bi jàppee na mag mi jàppee woon beneen xale bi jàppee ni nga xam ne noonu la ñuy jàppee mag mi ne leen yéen mën ngeen bëgg gàgganti kon loolu façon ni ñuy communiquer la xam naa moom communication yooyu mën na koo bañ a xam wala sax léeg-léeg ngay waxtaan ci benn point wax la nga xam ne moom nga ci gis te doo wax ne diw ngay tontu doo wax ne am na ñooy tontu mais da ngay wax rek wax bi jàll mais bàyyi ci inaar nal amaana bii boo demee ci tafsir bi moo wax la ne lettre yi nga ko firi yëpp indal xaas yëpp indiw fu ne amaana bi gaaral nañ ko nit du rek kon moom boo demee ci xaasiyaam dégg nga indiw fu ne amaana bi gaaral nañ ci nit loolu benn la ci gàggante yi te fu mu ci dem rek dana leeral bunt yëpp wala mu leeral la ci gën a am solo waaye amul fu mu ciy dem foo xam ne dégg nga samaawaatu ard ak jibaal indiwu fa malaw axlaa ak malaw asfal boo ñëwee ci haqiqa bi mu indi ñett yëpp tamit waaye gaaral nañ ko nit moom ci lettre yi mu ko firi yëpp ñëwut fa beneen bi ci tegu mooy bi muy def tafsir bi téye tafsir jalaal di tafsir jalaal bi mu firee inaara nal amaana mu firee amaana bi lépp lu yàlla digle wala mu tere sharia yonent bi julli or asaka aj dégg nga bàyyi ba muy def ne amaana bi ëpp na loolu pourtant tudd ne jalaal ndëggoom rëcc na dégg nga wax bi de mais def ne amaana bi ëpp na loolu indi nag léegi firee amaana bi alxilaafatul uzma dégg nga firee ko tamit alxutbaaniyatul uzma te pourtant tuddul jalaal ba léegi waaye dégg nga foofu da ngay gis ne gàgganti na ko waaye tamit boo ñëwee ci aaya bi ci boppam bàyyi firi yim ko firi yëpp dafa tegle aaya ji indi rek cheikh tamit loolu la teg aaya bi daf ne inna aradna al amaana ala samawati wal ardi wal jibaal loolu la aaya ji wax kon arad bi gaaral bi yàlla dafa cité ñetti mbir na ñoom la ko gaaral mooy asamaan ak suuf ak doj léegi su fekkoon dafa cité ne inna aradna al amaana ala samawati wal ardi wal jibaal wal insaan fa abbayna as-samawat wal ardi wal jibaal an yaxmilna wa asfaqna minha wa xamala al insaan su boobaa nag da nga aay bi gaaral na ko ñeent ñëpp waaye aay bi moom ñett rek la indi kon jalaal moo ñëw pour uteeg aay bi waaye ñun ñëwuñ pour uteeg aay bi bàyyi li mu wax ba muy firi arada
daf ne dakara yàlla wax na ci alquran ne annahu aradal amaana ala jamii xalqi yàlla gaar na amaana mboolem mbindeefa mi famtanahu ñu bañ ñoom mbindeef yëpp mina pour enu amaana bi xawfan min tadyiiha ragal sànk ko dégg nga su fekkoon ne daf cee boole insaan bàyyi def naan ko ne ilal insaan ba muy nit waaye def na mbindeef yëpp la ko gaaral ñoom ñëpp bañ yàlla yen ko nit kon su fekkoon mbindeef yëpp nit ki daf cee bokk bu ñëwee dafay indi istisna waaw ba muy nit nag nit rek lañ ko gaaral mu yenu ko kon foofu lii mu ngi ci tafsir bi bàyyi indi ko wanewu ne kon nit ki dañ koo gaaral kon gàgganti na jalaal ci façon boo xam ne moo gën a simple moo tax ma ne am na jum-jum yoo xam ne jarul ñu ne ci teg yenn fraction yi tudd sa tur wala ñu xawlaa gaaral mais am na jum-jum yoo xam ne day laaj ñu gaaral la bu bëggee ma joxoñ ko fu bàyyi di waxee jalaal dafa juum ci xista mu ne lii da joom mu ne ci ak yenentu parce que boobu xista boobu dégg nga il faut ñu préciser ñi xam ne lii moom duñ ko bàyyi mu jàll mais am na yoo xam ne bëriwul problème ni ko jalaal waxee mën naa am sax am na ñeneen ñu ci juumee noonu mais du lu fort noonu carrément communication boobu nag Habib xamagul loolu waaye bàyyi bi muy indi fu yàlla gaarale amaana bi moom tudd na yàlla garal na ko nit dakara annahu arada al amaana ala jamii xalqi famtanaw minha xawfan min tadyiha wa xamalaha al insaan kon mbindeef yëpp a bañ kon mbindeef yëpp lam ca jublu mooy ñett ñi alquran tudd asamawaat wal ardu wal jibaal mooy mbindeef yëpp dégg nga léegi nag léeg-léeg nga dégg ne ayan naa su xalulaasa yéen nit ñi bàyyi leen caaxaan nga ne nit ñi la wax kon kenn génnu ci mu ne wa illaa taraw nii daxara jadda baraa yi nga xamee si ne nit ñi la wax waaye du nit ñëpp la ci jublu dégg nga wa kasiru mina naas tasuufum fi alsinatim nga ne bàyyi ne li ëpp ci nit ñi seen sufiyank seen laam nga ne nit ñam la wax ngir ñàkk a xam ñoo ne déedéet li ëpp ci nit ñi wa kasiru mina naas yi kooku sax moom moo gën a leer mais boo ñëwee ci ayan naasu dégg nga wax bi de xalul xees la wax fu mamada moom wa illaa taraw nii moom moo def istisna dégg nga wax bi de te wa illaa taraw nii bi moo wane ne dégg nga maanaam du bàyyi nit ñëpp lay wax waaye nit ñi jokku ci moom te pourtant ayan naasu la indi tur boo xam ne nit ñëpp la kon su ko defee loolu su yàlla wax su bàyyi waxee mbooleem mbindeef yi dof mën naa ñëw ne mbooleem mbindeef yi la wax kon nit mbindeef la dugg na waaye su boobaa bu fekkoon loolu la ci muraadu Cheikh Ibrahima day wax ne ñoom ñëpp ñu bañ ilal insaan te loolu moo dëppoog la aaya ja wax inna aradna al amaana ala samawat wal ard wal jibal lu mu ca teg fa abayna kon ñett ñii la yàlla jublu la bàyyi jublu ci mbindeef yëpp te ñett ñii la aaya bi wax soo ne woon ñeent la yow yaa war a ñëw pour layal bàyyi soo ne woon ñeent la yàlla wax yow yaa ñëw pour tuumaal Cheikh Ibrahima kon loolu point la boo xam ne bu am solo la ba tey ci biir wax ji bàyyi buy indi amaana bi dafay wax ne ala samawati wal ardi wal jibal ala al malayil a'la wal asfal arada ala al malayil a'la al malaika wal xuur wal wildaan ma ataaqu xamilal xilaafa dégg nga ma ataaqu attanuñ ko dégg nga wal malayil asfal kazalika kon da ngay gis ne kon toujours moom it bu koy firi ñi gaara amaana bi asamaan ak suuf ak dojeg lay indi kon gàggante na jalaal gannaaw boo xam ne alquran gàggante na jalaal kon jalaal moo fi jiitu waaye moo fi jiitu bàyyi ñëw gannaaw waaye bàyyi gàggante na ku ko fi jiitu mbir yi néew ci jiitu ak mujj ki jiitu mën na wax dëgg ki ñëw gannaaw go juum ku jiitu moo wax dëgg ki jiitu mën na ñàkk wax dëgg ki ñëw gannaaw go wax dëgg am ndam ci kawam kon loolu du problème kon da nga gis ne kon innahu arada al amaana wa hiya al qutbaniyatu al usma wal xilaafa ala al malay al a'la wal asfal dégg nga fa abbayna an yaxmilna wa asfiqna minha yii moo ñëw ci tafsir bi kon su ko defee da ngay gis ne kon Baye dafa ànd ak aaya ji Cheikh ànd ak aaya ji man ma ànd ak aaya ji kon jalaal
moom moo juum te bàyyi gàggante na ko. waaye nag fi nga xamee ne Habib des naa nekk ku jàng ku màcc ci lim jàng mooy tadabbur dafa mel ne amu ko mooy seetantel. man boo demee ba may tontu il faut da nga war a laaj nga seetantel bu baax yaa ngi dégg waaye wax rek jàll dégg nga du yóbbu mbir mi kon loolu benn point la. aywa léegi kon gaaral na amaana bi asamaan ak suuf ak doj foofu tuddut fa ne ci aaya ji ne gaaral na ko nit kon jalaal moo war a indi ay argument am boo ko bëggee layal nga ñëw. naka noonu bàyyi waxut ci tafsir bi ne gaaral na ko nit ci tafsiri boppam moom firinam moom dégg nga moo tax su fekkoon ne aaya bi wax na ne gaaral nañ ko nit bàyyi buy firi day wax ne gaaral nañ ko ñëpp bam mooy ñëpp bañ bam mooy nit kon li aaya bi wax mooy dëppoog li bàyyi wax kon loolu lu am solo la. naka noonu boo demee ci tafsir bi nga ko firi ma Abdou Niang looloo fa am fa bayna an yaxmila asfiqu mina wa amala insaan ay alkaamil dégg nga naka noonu foo mënti dem rek boo demee Cheikh Tidiane falam tutti xamlu haazil amaana as-samaawaat wal ard wal jibaal dégg nga wa asfaqani minha wa amala al insaan kon da ngay gis ne suñu mbokk moomu di Habib xam naa bëgg na ndam lool waaye du ni la ñuy amee ndam moom dañ koy mën a détailler ci xam-xam kon loolu mooy point bi njëkk bi nga xamee ne ñu ngi ko si doon ñëwal pour xamal ne ko ba tey bàyyi li mu wax ci aaya bi dafa wane ne yàlla gaaral na amaana bi asamaan ak suuf ak doj kon gàgganti na jalaal ci système boo xam ne système bu simple la kon ñu ngi sant yàlla bu baax. bu fekkee ne waxtu wi sëriwut mën nañuy gën a xuus ci beneen point aywa léegi dafa am ay mbir yu ma bëgg a wan nit ñi pour ñu xam ne ñàkk mëdët baaxut ñàkk jokk ci xalif yàlla baaxut. maanaam misri wax ji mu wax ne xutbaaniya martaba la boo xam ne mbindeef fa koy yenu te yentu ba ca màkk di mbindeef Cheikh Tidiane ba ca Faas di mbindeef bàyyi fii di mbindeef am ndey ak bàyyi ak ñi nekk ci diggante yi ak ñi ñëw gannaaw gi dañ koy donnante maa ñoom bañ ci demee rek nga xam ne ñoom maîtriser wuñ luy xutbaaniyatu bañ ci demee rek bugg cee génnee bàyyi te la ko indi nag mooy li mu wax ne xilaafa daayira xaqiya la te foofu li feeñ mooy benn xàmmewuñ xaqiqa bàyyi xamuñ ko aguñ ci ñaar xàmmewuñ xeeti xilaafa yi waaye damay ñëw ci rek xilaafa Cheikh Ibrahim Habib bi mu liiree wax ji daf ne bàyyi comme ne bàyyi xilaafa la kon bàyyi xalifa yàlla du xutb loolu mooy wax ji mu njëkk a wax pour bañ ñu doon bàyyi waaye foofu da nga ca xamee ne kon Habib àggu càq bàyyi xam nga lu tax maanaam aqiqa bàyyi bi nga xam ne mooy xilaafa du nekk ci biir mbindeef yi xaqatu Muhammad yàlla xalifatan fil wujudi xaqiqa dafay peeg mbindeef bi ànd ak mbindeef mais du ne ci biiram boo seeta xaqatu Muhammad sax bi nga xam ne mooy séddale bàyyi wax ko xaqatu Muhammad ñëwul ci mbindeef yi di séddale parce que xaqiqa la kon xelaat bi mu xelaat ne bàyyi xalifa yàlla la kon duñ ko donn duñ ko jiitu ci maqaam duñ ko doon ci maqaam gis nga ci lañ ko indi xalifa yàlla yu ñëw gannaaw bàyyi kon ne jiitu nañ ko ci waaye xelaat gi mu xelaat ne bàyyi xalifa yàlla ci waxi misri bi moo lay war ne àggu ci àq bàyyi mu ngi koy tudd nag xam nga nu mu mel rek mooy dégg Amérique di ko tudd te demoo fa su la yàlla nattoo sax nga dugg ci Google bi wala YouTube bi xool ñaata continent kii ñoo am Amérique ñaata réew ñoo dajee di Amérique nga xam tur yi dégg nga wax bi de su ko defee ñëw di waxtaanee réew yooyu comme ku fa dem taxul nga dem fa kon waxtaanee baatu xaqiqa Baay Ñas taxul nga àgg ci te moom li koy wane mooy moom bi mu gisee xilaafa bi misri wax daf ne bàyyi kon du xutbu xalifa yàlla parce que wala luñ ko doon gaa ko ci intérêt mu ne bàyyi boo xutbu xalifa yàlla te xamu ne xilaafa googu xaq la
du nekk xalifa yàlla ci kaw suuf loolu point la bu am solo beneen bi mu ci tegu mooy xutbaaniya xamul na tamit moom it xilaafa la te bàyyi ñaan na ci boppam yàlla doon na la ko xilaafa dégg nga seedeel nañ ko tamit ne ko doon nga xilaafa waxtaanu tey bi foofu lay ñëw aywa léegi bàyyi ña sa dariyaan wax na ne yow yàlla wa turisuni yaa rabbi minka xilaafatan ay qurbaaniyatan yow yàlla doon na la ma xilaafa dégg nga kon bu fekkoon xilaafa bi baay am dégg nga xilaafa la boo xam ne duñ ko si jiitu baay du wax ne doon na le ma ko lañ lay doon na le keneen yoroon na ko kon baay sax moom dafa ñaan doon xutbaaniyatu gi ba pare sukkeeri ji wax bàyyi ñes ko war sa ani xilaafat sa ni Cheikh Tidiane xilaafatan doon nga xutbaaniyatu ci Cheikh Tidiane gi doon nga Cheikh Tidiane xutbaaniyatu bi xutbaaniyatu googu mu doon Cheikh Tidiane moo waral dañ koy doon ci moom moo tax Alaaji Moustapha Gueye ak Oustaz Braham Diop mi nga xam ne ñii bàyyi leen yar waxuñ pour kenn ñoom bi ñëwee dañ saxal ne bàyyi dañ koy doon xamuñ ko nag kon ndeke pays bi da nit ñi dañu arrière ba ëpp léegi nag ma ñëw nag léegi waxtaan bi moom pour jàngale la gën a jege jàngale gën a jege gën a jàngale la gën a jege Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax na ci leetaram ne amaana bi ibaratu an xilaafati al usma wa hiya al mu'abbar anu bil xutbaaniyati al usma amaana bi mooy xilaafati al usma mooy xutbaaniyati al usma kon xutbaani martabatu xalqiya xilaafa martabatun xalqiya ndax xutbaaniya mooy xilaaf dégg nga léegi nag al amaanat hiya al xutbaaniya amaana mooy xutbaaniya léegi kon ki yenu amaana bi lu muy nekk moom mooy nekk al xutb moom mooy nekk xutbul aqtaab dégg nga léegi nag kooku wa huwa sayyidul wujud fi asri niyabat an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam comme ni mu ñëwee ca Qanaabil moom mooy sang mbindeef ci jamonoom te Ibou Diouf woy na ci baay sayyidul wujud alamu suhud bi ñas sayyidul wujud bi ñas alamu suhud bi yaa sowel suñu ruux yi jàpp suñu xol yi naatal kon baay mooy xutbu ci zamanam ndax dafa yenu xutbaaniyatu bi kon xutbaaniyatu boobu mu yor nag dañ koy doon baay moom it dañ koy doon léegi nag wa ansaaru haazal xutbu léegi ne ñi nga xam ne ñooy dimbale xutbu zaman bii ñi koy dimbale ci haqiqa ci lu dul majaas ñoom ñooy aqtaabi ba tey bokk na ci seeni tur rijaalul xëy bi ba tey bokk na ci seen tur awliyaa wal adat loolu yëpp bàyyi indi na ko kon amaana bi mooy xilaafa mooy xutbaaniye kon ki ko yenu mooy xutbu aqtaab ñu indil seen Abib Njaay ne benn leçon bu bees buñ koy dolliyaat boo demee ci Jawaahirul Maani bi nga xam ne Cheikh Tidiane laaj nañ ko waxu te mbokki pays bi yëpp boroom xam-xam jàngkat yëpp maa ngi leen ci invité ñu dem xool ko biñ ko laajee waxu Abul Abbas al Mursi bi mu wax ne munzu 40 sanna ma xujibtu fiha anni rasulillahi sallallahu alayhi wasallam tarfata aynin walaw xujiba anni rasulillahi sallallahu alayhi wasallam tarfata aynin ma addatu nafsi min al muslimin nee na depuis 40 ans maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama diggante moo amul kiiraay benn xiif ak xiif fu ma toll maa ngi koy gis mu ne buñ ma yiroon yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn xiif ak xiif du ma liir sama bopp ci jullit ñi dégg nga wax bi de xalifa yàlla ngóob dégg nga jullit la boo xam ne duñ ko ir yonent bi depuis biñ ko ir yonent bi léegi nag biñ ko laaj Cheikh Tidiane wax ji mu ne jagle bi wal jawab an haza an hazihi alxususiya laysat lil mursi waxdahu nee na jagle bi nekkul jagle boo xam ne Abul Abbas al Mursi moo ko moom kese fii danaa fi bëgg a indi leer léeg-léeg nga gis waxu bàyyi boo xam ne
bàyyi lañ njëkk dégg moo ko wax ci fekk moo ko wax waaye du moom rekk ko moom dégg nga lu ci mel ni waqatama fati xalifa yàlla boo gis yaa ngi dégg dafa judduwaale fatu cheikh bi ko bàyyi tuddee wax xam-xamu diina mën na fatu ci xam-xamu diina bi la bokk cheikhu Tiyaan dafa judduwaale fatu mawlidu xat mi ama naqsin tajala sayidan tahiran wa huwa zukaaw nashantu tahiran dafa judduwaale fatu yonentu bi cheikh Tiyaan wax na jaari maani siddiqiina ak yenentu yëpp dañoo judduwaale fatu judduwaale loolu yëpp kon wax ji am na waxu bàyyi yoo xam ne bàyyi rek moomu ko waaye moo ko moom ci jamonoom waxatama fati ci la bokk ma jox la ci exemple ana nafsul afaqit bàyyi moo ko moom ci jamonoom mais jamono Cheikh Tiyaan moo doon ana nafsul afaq jamono bi cheikh mooy ana nafsul afaq bu ci gaa yi bëggee ñu ñëw ci bëri na nag ci waxu bàyyi yoo xam ne bàyyi wax na ko waaye moomu ko waaye moo ko moom ci jamonoom am na waxu bàyyi yoo xam ne bàyyi da ko wax waaye moom moomu ko ci jamonoom keneen na ko moom comme falam yati abdun wax nañ ko ci suñu waxtaan yi paas kon Cheikh Tiyaan mu ne wax ji Abul Abbas al-Marsi wax mu ne moomu ko moom kese te pourtant wax ji moom moo ko njëkk a wax pourtant Cheikh Tiyaan amul fu mu waxee ne wala gisaguma fu mu waxee ne yonent bi du ma am kiiraay xifa xippi te nëbbatu na ba Ibn Arabi Damraawi sax léeg-léeg moo koy indil xibaar bu jógee ci yonent bi te moom yonent bi ko yiru xifa xippi waaye mosu ko wax ci boppam kon day tax nga ne kon Cheikh Tiyaan amul lii kon bu bëri foofu ci pays bi dañ ciy juum wa innama hiya li qutbil aqtaab fi kulli waqtin mu ne wax ji nag xalifa yàlla bu nekk ci jamono bi ngay dund yow moom nga wax ci moom nga jagle bi aussi ala kursil qutbaniyati xalifa yàlla bi depuis bu toogee ci seesu qutbaniyatu tey suñu waxtaan tey bi ragal naa lu bari dana ci ubbeeku depuis bi mu toogee ci seesu qutbani kon xalifa yàlla avant muy toog ci seesu qutbaniya kiiraay bi mën naa am diggante moog yonent bi waaye dafay mat ci maanaa ak suura ndax xalifa yàlla bii dund mu war a dee mu oote dafa am ak moom connexion direct ci tëbb dégg nga waaye nag lii nii nag bu xasee toog ci xutbaaniyatu bi te mooy ba xalifa yàlla bi dee mu toog ci siis bi léegi diggante ma yonentu dootu amati kiiraay dégg nga wax bi de comme ni nga dégg bàyyi wax ne ra'aytu rasulallahi jaada bi buxyati wa ma gaaba ani dehra barran wala bahra dégg nga pourtant wax ju mel ni Abdul Abbas Marsi wax ko bàyyi wax na ko mais Cheikh Tiyaan waxu ko te am na ko Cheikh waxu ko te am na ko loolu bunt la bu ma bëgg a yeetaaree bàyyi léegi-léeg ñu gis wax rek foog ne wax ji bàyyi rek ko moom fekk déedéet waxu xutbu zamaan yëpp am nañ ko mais bàyyi wax na ko moom ci boppam wax ji Abul Abbas al Marsi wax na ko Cheikh Tiyaan nee na xutbu zamaan yëpp am na ko loolu buntu la boo war a ubbeeku ci nit ñi jamono ji ñu toll gis naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam tabe na ci samay saakuteef te mosuma fàddu jamono boobu na mooy depuis bi mu toogee ci kur seesu xutbaaniyatu boobu nag la ñuy faral di wax ne seesab sëriñ fees na bàyyi toog na ci li si des mooy bagage ku nekk toog ndax benn sees la xalifa xutbu zamaan bi rek moo ciy toog bu ci toogee su génnee àddina keneen moo ci toog suñ koy waxati ci ki génne àddina wax ja balaa balatul moo tax tey seesab sëriñ cheikhul xayri moo ci toog li si des rek aktaa bi ne ci ron toog ci basaan yi dégg nga jameeri jaale xëy bi taxta xodoo yi ñoom ñu ngi ci ron ñu ngi ci basaan bi léegi na nga dégg ku koy wax fekk wax ji jeex na ci bàyyi 1975 bi bàyyi di dund Abdoulaye Wul Daaj dund seesab sëriñ bi Abdoulaye Wul Daaj moo ci toog bàyyi ci taalibe yi la bàyyi taalibe Abdoulaye Wul Daaj la ci tilmisam la dégg nga bàyyi muriidu Abdoulaye Wul Daaj la dégg nga
même Maam Alaaji Abdoulaye sax taalibe Abdoulaye Wul Daaj la dégg nga yooyu yëpp danañ ko leeral incha allah bu ko nit ñi soxlaa kon nag mbokk yi ñu bokk yàlla loolu point la bu jaroon na leeral parce que léeg-léeg nga dégg ñu naan si sa sëriñ Baye toog na ci fekk Baye toog na ci kañ la ci toog ak kañ la ciy wàcc kañ la Baye ñëw génn juddu kañ la ci toog ak kañ la ci wàcc avant Baye ku ci toogoon kañ la ci wàcc lii su leeree rek ñu xam tey si sa sëriñ ndax kan moo ci toog ñan ñoo toog ci basan bi ñoo mën koo xam parce que bu fekkee ne Baye toog na si ñi toogoon ci basan bi jamono Baye ñooy taalibe ya bu Baye génnee àddina nag keneen toog ci ñi toog ci basan yi rek ñooy taalibe yi kon jamono Baye am na ay tijaan yu fi nekkoon mais est-ce que toog nañ ci basan bi loolu point la boo xam ne mënuma ko ñàkk a souligner mu ne depuis mu toog ci kursi yu xutbaaniyatu laa taqama baynahu wa bayna rasulillahi sallallahu hijaaban dégg nga xijaabiya aslan mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam du am kiiraay ci digganteeg moom dégg nga cosaan wa xaysu maa jaala rasulillahi sallallahu fu yonent wundeelu rek dégg nga min xadarati alxaybi wa min xadarati alshahada ila wa aynu qutubil aqtaab mutamakkinatun min annadri ilayhi laa yaxtajibu anhu fi kulli laxda min allaxazaat nee na dégg nga diggante yenentu bi du am kiiraay mukk aslan mukk fu yenentu wundeelu ci xaybu rek ci adra xaybu rek wala ci shahaada du dut ne rek bëti xutbul aqtaab bi dégg nga dafa am jàppandi pour xool ko amul kiiraay ci moom benn gendeeku ci gendeeku yi mooy toolu ko ma xaaba ani dëhra kon Baye wane na ci bayti bi tamit ne moom xutbu zaman la aywa kon su ko defee moo tax maam Abdou Niang mi nga xam ne Abdoulaye Wul Daaj moo ko tarbiyee moo Cheikhou Faye loolu point bu bees la boo xam ne dana ubbeeku ñoom tarbiye nañ balaay fayri bi tàkk mais Abdoulaye Wul Daaj moo leen tarbiya maay rafali ak sëñ Daara Ousmane Ndiaye bàyyi ci Abdoulaye Wul Daaj leen bu mën a yebal loolu tamit débat la bu mën a ubbeeku du bàyyi moo leen tarbiya mais Abdoulaye Wul Daaj moo leen tarbiya moo tax ñoom ñu teel a am ndimbal xam ne Baye Abdoulaye Wul Daaj bu génnee àddina Baye mooy toog ci kursi yu xutbaan yëtu moo tax maa Abdou Niang moom mu woy woyam yu neex yooyu dégg nga bal antanaari sumal mulaabi lisa ujibtu bila tawaani dégg nga beneen woyam bi mu njëkk woy bi jiitu boobu déedéet du am dan li rabbi ala liqaaye aw fara adin min sil awaani dégg nga antal munaadi anal mulaabi labaytu jahran duna imtixaan yow yaa oote maa uyu naa jaxratan nëbbatuuma tey duñ ma examen dégg nga parce que lu tax mooy moom balaay bàyyi di oote Abdoulaye Wul Daaj xamee ne ci Abdoulaye Wul Daaj kuy bàyyi nga tama amul sikk sàkk ci bàyyi dégg nga mook Cheikhou Faye moo tax mu wax bàyyi ne ko isa ajlasaka allah ala minbaril xutbaaniyati mu ne ko bu la yàlla tooglooyee ci minbaru xutbaaniyati ci seesu xutbaaniyatu kursi bi kon ba mu koy wax Baye boobu Baye toogu ci ne Abdoulaye Wul Daaj a ngi dund kon Baye juddu rek toog ci seesab sëriñ bi mu ne ko bu la ci yàlla tooglooyee kon minbaru xutbaaniyatu yàllaa ci toogloo nit du Baye du deret du mag may la goo xam ne lii de ak mbindeef bu ko doon maye billaahi kenn du si jot waaye yàlla mooy ki ko am Baye la ràngal yooyu garaat Habib xam naa du ñàkk mu jàng lii pour wane ne Baye Niass Abdoulaye ma Abdou Niang nee na ko bu la yàlla toogloo ci kursi yu xutbaanit nga nekk xutbu zaman wa wusifta bi aw saafika su ko defee ñu melal la say melo ndax xutbu zaman dafa am ay melokaan ay aw saaf wa du'ita bi asmaayika ñu ooyee lay saytu ndax Baye balaay fay bi tàkk Ibra Assa lañ ko doon ooyee
waaye bu faydu bi tàkkee ba mu oote xutbu zaman léegi tur yu bees yi ñooy gis xalifat Cheikh Tidiane xalifat rasulullahi sallallahu alayhi wasallam xutbul axtaab xawsu samdaan xutbu zaman insaanu kaamil tur yaa ngi ñëw wa du'ita bi asmaika lu tax nag tur yi kon tur yooyu ñu koy ooyee jamono bi mu toogee ci xutbu kursi yu xutbaani te tur yi turam la bu génnee àddina keneen toog ci tur yi koog la loolu dafa bàyyi xel képp ku toog rek ci kursi yu xutbaani melokaan yi sa melokaan la tur yi sa tur la yaa ngi dégg wax bi ne moo tax nga dégg Baye Babacar Thiam di wax ne di lim wax ne Baye am na nangami tur 114 tur tolloog saare alquraan mais lu leeraluñ nan moo tax Baye am 114 tur ak 114 tur yi ku ko moomoon balay Baye bu fi Baye jógee ku koy moom moo doyte bi asmaayika parce que bi asmaayi xaamilil xutbu mooy ci tur yi ki nga xam ne mooy yenn xutbaaniya te xaamilil xutbaaniya kon nag su ko defee nag tur yi yooyu ñu doon ooyee Baye jamono bi Cheikh moo ko moom parce que ki toog ci siis bi rek moom tur yi ci jamonoom loolu tamit dafa nekk point boo xam ne bu jar a bàyyi xel la maam di ñaan ne ko bu la ci yàlla tooglooyee kon booba toogu ci siisab sëriñ bi kan moo ci toogoon mooy sëriñam muy Abdoulaye Wuld Haj su boobaa nag fa ana taalibun man maa ngi sàkku mutaarid lil maqaami allati yelik maa ngi sàkku di gaaral pour nga maqaam ma topp ci sa xutbu bi maqaam ma ca wet ga nga jox ma ko kon su ko defee da ngay gis ne kon loolu point la boo xam ne dama ko doon jàngal waa pays bi yëpp pour ñu xam ne am na moment Baye toogu ci xutbaaniyatu dégg nga waaye tamit pour jàngal Habib ak mbokk yi mel ni moom ñu xam ne Baye dafa toog ci xutbaaniyatu yenn xutbaaniyatu moo tax dañ koy doon dégg nga kenn par kenn bu génnee àddina keneen ñëw balaay Baye kan moo doon xutbu zaman mooy Abdoulaye Wuld Haj te loolu Baye wax na ko mu ngi si jaamia kon parce que boobu mooy yenn xutbaaniyatu dégg nga shérifu al xutbu sayiduna al xutbu kon boobu moo toog ci kursi yu xutbaaniya Baye toog ci basan bi mu génn àddina Baye jógee ci basan bi yëg ci kaw siis bi yaa ngi dégg ña jaayante ak moom toog ci basan bi ña jaayantewul wàcc basan bi dem seen yoon ndax xalifa yàlla moom boo jébaloo ci moom de mu génn àddina nga bañal keneen ki rek da ngay wàcc basan bi moo tax Ibou Diouf nee na leer ak jant ñi de dox di gëmmu ne duñ jënoog moom bu fajar xaree war nañoo dee dégg nga bi maanaam boo nar toog di jaayante ki war a toog ci siis bi suba fexeel dee dégg nga balaay koog di ñëw dégg nga waaye nag bu fekkee ne nag jaayante woo ba koog toog sa mëdë dañ koy dagg ci yàlla moo tax bàyyi ne fa huwa maqtu loolu mooy ki nga xamee ne mosoon naa jokk moom la bàyyi dafa illaa taraw nii dëhra yaa ngi dee dëhra mooy am na jamono ngi ñëw su ngeen xencun Muhammad ba gis ko yaa ngi dégg wax bi ne Muhammad day gën taxaw seen kanam ngeen bañ ku bañ ma dagg la man amana bi jamee awliyaa wa kafara waaw su boobaa def taraw nii dëhra jadda bara i kon su ko defee loolu point la boo xam ne bu am solo la boo xam ne dama ko doon barkeluwaale en attendant beneen bi ci tegu mooy boo seetee Cheikh Tidiane radiyallahu anhu aarif dëgg-dëgg lu jafe la Cheikh Tidiane ne na aarif billaahi waxtu wu nekk ci atteeb tajjili waxtu woowu lay nekk kon aarif waxtu yu muy dund tajjili bi feeñ ci waxtu woowu tajjili woowu lay atte woo bi maanaa xutbu zaman bii dund ci jamono boobu ci atte kooku lay ne taxta qadaa yi moo tax Baye wax gi mu wax rijaalu xay bi ñu ngi sama ron rek loolu bokk na ci bayti yi wane ne moom mooy xutbu zaman ci jamonoom moo tax Habib xaw ma ku koy firil téere Baye man jaaxal na ma dégg nga am na yoo xam ne loolu Baye wax na ko ci bayti yu bëri dégg nga rijaalu xay bi ñu ngi sama ron te rijaalu xay bi ñooy axtaab yi te axtaab yi ci xuron xutbu la ñuy ne nga ne Baye du xutbu yow kon foo jànge ah kon ñu ngi ci ron atteem mu ne waaye wala aaluuna min al aarifina ñi gën a kawe ci ñi gën a xam yàlla ñoom murtaqibuna maa yabrisu min hadat ilahiya ñoom dañuy fuglu liy ñëw ci kanam dégg nga su ko defee ñu jàkkaarloo moom ci bil ubudiyati wal adabi moo tax boo seetee misri ci ñu gën a kawe ci aarif yi la moo tax da doon fuglu liy ñëw après Baye yaa qalbu in kaana zaman lam yarak wal tabasal amru ala man ankara fa kam tajili uxriya ma tarak shay'an siwa qalbi la day qad barak tuuba liman qabla al mamaati ba'sarak wa shahada al akwaanu kullan afarak texe ñeel na koo xam ne balaa muy dee suuli na la yow Baye yow rey na la ci maanaa
bañ rob la fa jëmm ja la war a doonu ba mu suuli la ba xam fa nga ne waaye Ibou Diouf it gis nga ci aarifin yi gën a kawe la moo tax mu laaj bàyyi pour ñu Idi Ñas waxal ñu sa makkaan kon jamono boobu ñaar ñoo fay nekk aarif bu ndaw ak aarif bu mag aarif bu ndaw moom mën na di dund ci ron xutba bi mais du xelaat suba moo tax ñi daal ñëpp seen mbooloo dañu am problème gannaaw gi aarif yu mag yi nag ñoom dañuy dund ci ron xutba ba pare di xelaat fu mu jëm suba ñaari bokkuñu ku nekk nag seetal sa muqaddam ci mag ñi àndoon a bàyyi ndax ci ñi xalaat suba la après bàyyi wala si ñi si ñàkk xalaat xoolal tamit xadra yi kon loolu point la boo xam ne bu am solo la boo xam ne mënuñ koo ñàkk barkelu léegi nag kon su ko defee bu bàyyi xasee te ci xutbaaniyatu bi dégg nga aarifina yiy dund ci jamono boobu moom moo leen di yar yaa ngi dégg muraadun li xam le sirri man lañ na ma enu mbóot mi loolu kañ la avant mooy sosu léegi ndax damay sosu rek enu mbóot mi ba Abdou Niang ne déedéet il faut xutbu bi dee isa maatal xutbu abdalallahu min al arba kon su boobaa nag kañ la kon yenu mbóot mi question bi day taxaw xamaltu sirra dégg nga xaatim wilaaye question bi day taxaw su boobaa nag mooy 1929 moom la ko ma Abdou Niang di wax su xasee yenu mbóot bi nag bépp aarif buy dund bàyyi moo lay yar murabbin li kullil aarifina wa muxlis dégg nga bépp aarif buy dund ci jamono boobu bàyyi moo lay yar su xasee yenu mbóot mi mooy xutba aqtaab bi ñëpp dañu gëlëm mais du gëlëm moo tax wa indee sal aqtaab yowman bi mashadin raaw nii ndax lu tax mooy ana xutbul aqtaab dégg nga wan qaadu ilayya wa axlasu naka noonu wa indee sal aqtaab yowman bi mashadin araaw fa yu'lini ila a'zamil kursi nee na bu xutbu yi gëlëmee bés ci janoo ci mashad ci benn mashad dégg nga araaw gis naa ko fa yu'lini mu yëkkati ma teg ma ila a'zamil kursi loolu tamit xutbu yi yan la mooy Abdoulaye Wul Daaj buy dund gouvernement yàlla bi yëpp a ngi ci roonam muy aqtaa bi muy rijaalu xëy bi ñoom ñooy awliyaal adar bu Abdoulaye Wul Daaj génnee àddina ñëppay gëlëm kan la comme ni mu dalee bi bàyyi génnee àddina mu ne nag su boobaa nag moom da koy gis moom yàlla dégg nga wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy yéegal ko ci siis bi gën a mag parce que lu tax mooy aqtaa bi yëpp ku nekk da yaa ngi si siis maqaam mi nga toog siis la dégg nga wax bi de waaye taxawaay seen maqaam seen siis yooyu ne dafa taxawaayu basan ñoom bàyyi mooy sayidu ñoom ñooy saadaat kon fu nekk am na ci maqaama siyaadatu boo toog léegi nag kon su ko defee nag kon sayidu saadaat moo toog ci a'zamil kursi siis bi gën a mag dégg nga wax bi de kon su ko defee nag da ngay gis ne kon foofu nga gis ne jël nañ bàyyi teg ko ci siis bi gën a mag mooy kursil xutbaaniyati nga xam ne kon gis nga ma Abdou Niang mu naan ko maqaam ma ca topp it bëgg naa nga jox ma ko dégg nga kon xam nga ne kooku sori na ci maîtriser lan mooy xutbaaniyat te lii avant faydu tàkk la avant faydu bi di feeñ la aywa léegi su ko defee bàyyi xutba la indi faydu mais Abdoulaye Wul Daaj xutba la woon mu ngeeg faydu dafa amul ndigal pour tasaare ko mais mu ngi ko doon tasaare ci ay taalibeem waaye amul ndigal nag pour oote ko daawal jafalaa loolu su ko defee point la boo xam ne dañ ko doon barkeloo ci xutbaaniyat bi ñu dugg ñu ñëwaat ñu ne al amaanatu hiya al xilaafa wax nañ la mooy xutbaaniyat kon ki enu amaana bi lan lay nekk huwa al xalifa yaani xalifatullahi fi l ardi kon martaba boobu muy xutbaaniyatu moom la bàyyi yéenu moo tax mu nekk xutbu zamaan moom la bàyyi yéenu moo tax mu nekk xalifa yàlla ci kaw suuf kon xalifa yàlla bi Abim Njaay doon xool foofu la ko waroon a xoolee waaye ba mu xoolee xilaafa bi ngay xam ne xamul luy xalifa yàlla waaye xamul luy àq bàyyi agu ci da koy dégg rek kon loolu moo tax amaana bi mooy xilaafa léegi ki koy yenu moom mooy xalifa yàlla ci kaw suuf moo tax bàyyi ne fa xumiltul amaana ñu yen ma amaana bi dégg nga yaani al xilaafa wa nuudutu yaa daawda inaa jaalna xalifatan fil ardi kon ñun suñu wax dafa am ci texte yu leer yoo xam nañ ko teg bàyyi ne kaw niyal qutbu mufradan fi zamani jaamian lil ahwali min nii safa kon loolu leer na waaye tamit su ko defee ñu indil ko lettre Baye bindu Baye boo xam ne Baye day wane ne moom xutbu la dégg nga wax nañ ko ci beneen vidéo waaye ñu barkelu ko rek mu ngi ci Jawahir Rasail ci jusu saani ka la ko Baye wax
bi muy jox benn ñaan bu mu doon jox benn taalibe wax ko ne ko ñaan bi defee ko nii waxee ko nii bàyyi moo tëgg ñaan bi allahumma inni astawdi'uka shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa inni mu'minun wa muqirun bi kulli ma jaa bihi wa musaddiqun wa inni mu'minun wa muqirun wa musaddiqun bi kulli ma jaa bihi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko waxal ne yow yàlla maa ngi lay dénk sama shahada an laa ilaaha wa sama maa la koy dénk nga téyel ma ko man ku gëm laa ku saxal laa ku dëggal laa lépp lu yonent bi indi boo paree nag nga ne wa anna cheikha al qutba al maktuuma wal barzaqa al maxtuuma wa waarisuhu wa xalifatuhu wa inni ataabadu lillaha bi awraadi nee na nga ne Cheikh Tidiane mi nga xam ne mooy qutbul maktuum di barzaqul maxtuum nee na Cheikh Tidiane moomu waarisoo moo doonu yenentu bi mooy xalifaab yenentu bi nit dana nekk xalifa te du nekk waaris dégg nga wax bi de loolu Oustaz Braham Diop ci waxtaanam sax xaw na ko laal nit day nekk xalifa baayam génn naa mu nekk xalifa te fekk du doonu baayam moo tax nit nekk xalifa baayam ba pare ñuy lijjanti kuy doonu baay ci parce que utu na ko waaye doonu ko kon lim ko utu mooy ci taalibe njaboot danañ ci ñëw léegi nag mu ne ko nga ne kon maa ngi jaamu yàlla ci wirday Cheikh Tidiane yi dégg nga waaye boo paree nag bu ca yem wa anna cheikhina wasilatana wa anna cheikhina wasilatina wa murabbina nga teg ci nag suñ sëriñ suñ wasila suñ murabbi wa man lahul minnatu alayna ak nga xamee ne yàlla may na ko xiwal ci suñ kaw xiwal ga mooy lan mooy alxutbaaniyatu kooku mooy kan alxutba saahibul faydati mooy xutbu bi di bàyyi di saahibul fayda di borom faydu xam nga lii bu ko Habib liroon ak waa bàyyi point wax dëgg fee la moo tax ñun ñu ngi sant yàlla parce que lii nii danañ ci jaarale ñoom jëlee leçon yu bëri dañ xam ne seen programme boobu dafay ñëw pour daaneel li bàyyi samp mais ñëw pour liggéeyal bàyyi ci dara dégg nga ndeysaan moo tax bi ma gisee mu dem ziyaare ji di présenté at mu jot mu présenté ñu laaj ko luy loolu xam naa loolu moom xam naa war na cee defaat beneen effort pour ñu gën koo xam yaa ngi dégg présenté ba pare daaw demoon nga présenté wu xamuñ la ren nga ñëwaat présenté ñu laajte la luy loolu dégg nga ba pare mu ngi koy présenté mënu ko lay sax parce que xam na ne li muy wax nii dégg nga ci kanam kilifa la toog ne am na yoo xam ne ay fola léegi nag mu ne kon ki nga xam ne yàlla may na ko xiwal ci suñ kaw muy Baay Ñas xiwal gu mu ko may ba tax mu ne suñ kaw mooy lan mooy nekk xutbaaniyatu nekk uutu eenu xutbaaniyatu bi kooku mooy kan mu ne al xutba mooy xutbu bi saahibul faydati borom faydu bi Cheikh Tidiane nekk xutbu nekk saahibu tariq yonent bi nekk xutbu nekk saahibu sharia cheikh war a ñëw nekk xutbu nekk saahibul maarif xalifatuhu wa zilluhu mooy xalifaam di xalifaat Cheikh Tidiane di zilloom di kiram taq ndeeram wa naasiru tariqati yi di dimbale tariqam kon yonent Cheikh Tidiane bi mu ñëwee dafa nekk xalifa yonent bi nekk zillu yonent bi ba pare dimbale shariam munziran sunnati rasuli bi xarbin baxda an qad amaatahal qudama bàyyi ñëw nekk nag saahibul fayda nekk xalifa Cheikh Tidiane nekk kiram nekk kii dimbale tariqa Tidiane bi kon cheikh bu ñëwee tamit dafay nekk yëpp ba pare nekk di dimbale faydatu at tijaani wa qad jaaltuhu wasilata wa wasaili wa wasitata fi ma bayni wa bayna al wasaiti al maskura su ko defee nga ne ko yàlla man de def naa kii muy sama wasila muy sama wasita sama digganteeg dégg nga wasaayil yi ñu tudd yëpp dégg nga loolu def naa kon Baye saxal na ne moom xutbu la ma Abdou Niang saxal na ko saxal na ne yéen na xutbaaniyatu kon Baye duñ ko doon moom léegi moom yaakaar naa wax boobu moom féete na boor yaa ngi dégg daanaka mën naa wax ne ku ko waxate sax nañ la tegal vidéo yi passé rek taf ci sa photo dégg nga beesalaat ko pour mu bañ ñoo tardé aywa léegi ne li ci des rek ma laajoon ko te di ko yeesalaat di ko laaj ñëpp Baye wax ne anna al xayra kullahu fi suhbati bi nasri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Baye nee na yonent bi nee na yiw yëpp mu ngi ci nekk sama saaba nag la wax mu ne yonent bee ko wax te yonent bi ñaari nasu la am
mooy alquran ak hadis wax na ne ala inni utiitul qur'ana wa misluhu maahu jox nañ ma alquran jox nañu hadis léegi nag fan la alquran wax ne yiw yëpp mu ngi ci nekk sahabay baay fan la hadis wax ne yiw yëpp mu ngi ci nekk sahabay baay wa bi nas si Cheikh Tidiane fan la Cheikh Tidiane yaxal ne yiw yëpp mu ngi ci nekk ci sahabay baay fan la ko wax ak yow mi may déglu ndax yow sahaba baayam nga am déet wa bi nasir aima fan la ko aima yi wax yaakaar naa laaj bi moom mu ngi bëgg a laajte léegi ci penc mi Habib sax mu ngi ci doon jéem a kii waaye xamoon naa ne du dem xamoon naa ne day daw loolu moom yaakaar naa ne moo tax ñu bëri bu ma ko laajtee dañ naan kii moom dafay inkaar baay wala déet inkaaruma baay de li ngeen di laaj ci seex laa leen laaj ci baay pour xamal ne ne même yéen argument yi ngeen war a am ci baay amul junj rek junj Cheikh Tidiane ci baay amu leen ko te man damaa am junj yu bëri ci baay ci seex waa léegi yow mi amul junj ci baay gëm ko góorgóorlu ba gëm ko man ma am junj yu leer ci seex nga ne ma loolu doy yow li nga yor moo doy li nga yor moo doy yow bala ngay dégg ngay waal no fan la Baye wax ne Cheikh mooy sama xalifa yow da ngaa gis fu Cheikh Tidiane wax ne Baye mooy xalifaam da ngaa gis fu Yonent wax ne Cheikh Tidiane mooy xalifaam kon bala ngay laajte ci Cheikh laajteel ci Baye laajteel Cheikh Tidiane léeg-léeg nga dégg kuy waal na Baye si Aliou Seye la tudd ne mooy xalifaam waaye yow kon lu tax nga ne Baye xalif Cheikh Tidiane la Baye Aliou Arasim la tudd mooy xalifaam kon xeeti dof lu yi da nga koy leeral mu jeex rek dégg nga wax bi de laaj pour inkaar nag dégg nga bokkut ak laaj loo xam ne yow inkaaroo ko da nga koo gëm waaye ki ngay laaj nga bugg a xam ndax moom fu mu toll ak buñ ko laajoon laaj yi muy laaj lu muy tontu kon moo tax Ibou Diouf mu ne xalifa yàlla bi toujours dañ koy junj yaa ngi dégg junj yooyu nag ki ngay góorgóorlu ba àgg ci moom moo tax Ibou Diouf ne saxaar bu dee lonk ay wago beneen gaar a tax góorgóorlu leen teew sa gaar ba bu amutoon junj bu fekkoon junj yi amul texte yu leer rek du laaj góorgóorlu da ngay lire rek xam ne diw la moo tax boo seetee oustaz Moustapha Gueye ak oustaz Baram Diop ñoom ñëpp saxal nañ ne Baye am na xalifa muy Seydi Aliou Seye waaye xamuñ ku doonu Baye te ku doonu xutbu nga yaay xalifa xutbu bi du loolu oustaz Baram wax na ko Moustapha Gueye nee na jëmmi zaahir bu demee baatin ba day dem wala du loolu la wax Moustapha Gueye loolu la wax mu ne waaye nag xamuñ Nigeria la wala Gambie la wala fan la kon ñoom saxal nañ ne am na mu ngi fi waaye xamuñ kan la loolu moo gën a mandu di dégg nga loolu mooy li nga xam ne moo gën a mandu moo tax ñooñu ñooy ñi nga xam ne ci pays bi point yi fi ne yëpp yi warut yëpp wax nañ ne amut point yi am it wax nañ ne am na yañ ca xam wax nañ ne xam nañ ko yañ ca xamut wax nañ ne xamuñ ko loolu mooy borom xam-xam boo xam dafa mandu moo tax yal na yàlla yërëm leen aywa kon su ko defee kon amaana mooy xilaafa Baye yéen ko nekk xalifa yàlla ci kaw suuf kon Baye fi mu nekkee xalifa yàlla ci kaw suuf mooy fi mu yéen amaana waaye di fi mu nekkee xaqiqaam du mooy xalifa yàlla kon Habib dama nga uti seexu tarbiya jommul nag parce que comme yow tarbiya woo ci ay gént ngay fas incarné te laaj naa la kañ nga gént Baye mu tarbiya wala mu xamala yàlla mënoo ko wax ak noo ko géntee ak mën ngaa andi dalil ndax xam yàlla ci gént lañ koy ameem déet dégg nga wax bi de kon su ko defee li ma leen wax rek toujours mooy gën a feeñ wax gi wax ne yàlla duñ ci jeex mooy wane ne tarbiyewul wax gi wax ne allah ga ci xul wallaahu beneen allah bi yonentu la mooy wane ne tarbiyewul wax ji wax ne yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ci la ñuy àgg duñu àgg ci yàlla muy layee xuleen kunum tuyyibuna laa xuleen kunum tuyyibuna laa kay boo koy layee ci ngay xamee ne yow ndeke gën a xamoo dara ndeke xuleen kunum tuyyibuna laa foofu daa saxal sa ne yàlla dañ ci yàgg yàlla dañ ciy àgg bu ngeen bëggee yàlla roy leen ma yonentu léegi yonent bi rañaane wu dem ci yàlla kon yàlla duñ ci àgg ah léegi nag soo royee yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla bëgg la yàlla su la bëggee luy am kay sa ahbatu kon topp yonent bi bàyyi neen dafay yeggale jaam bi ci mbëggeelu yàlla too ko àgg ci mbëggeelu yàlla àgg ci yàlla yow nga indi xulin kunum tuybuna laa di ko lay loolu du gàcce tey ci borom xam-xam yi ak ci ñi jàng ak ci faydu bi kon Habib ñun rus nañ ñun ñi la xam sax rus nañ man de bu ma ko déggee damaa rus carrément léegi nag mu indi ne pour wane ne yonent bi lañ ci àgg commencé waane yàlla yónnu pour yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxi Baye boobu xam naa waa kër yàlla njaay la ko déggee sonal na ko trop waaye wax jooju dafay tegtal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy àgg ci yàlla àgg ci yonent ndax boo demee fa ko Baye di waxee dafa indi àgg ci yàlla ba pare soo ko indi àgg ci yonent kon li ñu war a débat
ñoom Ibrahima Sall li ñu war a débat ak moom actuellement bu fekkee bëgg nañ continuer mooy ñu wan nit ñi ne xamul yàlla te loolu ay waxam tegtale na ko yaa ngi dégg kon su ko defee booy wax da ngaa am firnde yu leer ci wax jooju léegi nag kon xalifa yàlla bi moom mooy ki yenu amaana bi te amaana mooy xilaaf moom mooy ki yenu amaana te amaana mooy xutb su fekkee ne dañ ko tuddee xutbaaniyatu su boobaa ki ko yenu xutb lañ koy tuddee buñ ko tuddee xilaafatu ki ko yenu ñu tuddee ko xalifatullahi fil ard léegi nag wa ansaaru haazal xalifa ñi nga xam ne ñooy dimbale xalifa yàlla bii nag ci amaana bi mu yenu ñooñu ci haqiqa ci lu dul majaas ñooñu ñoom ñooy xulafaam ak nuwaabam ak mazaahiram wa huwa lahu nuwaab wa xulafa wa mazaahir kon ci tënk xutbu samaan mooy xalifa yàlla mooy xutbu samaan moo tax nag ci njëlbeen maa ngi gis oustaz Braham Diop di ko wax bi nga xamee ne coow am na kër Malaaji Abdullah bi nga xam ne maa Ablaay génn àddina coow am dafa am ñaari coow yu am coow lu njëkk li mooy firim alquran mi coow la ca am dégg nga Sukayri yu yëg na ko wax ci ak Baay dénk ko mu ànd ak magam yaa ngi dégg Baay am lu mu wane foofu beneen coow bi nag mooy coow li nga xam ne mooy oote gi mu oote faydu mu amaat beneen coow loolu su nit ñi bëggee ñu génne lettre Sukayri ji ak Baay yi liir ko mu leer Baay nag toujours daf ko Sukayri ji toujours daf koy dénk na nekk ci ron xalifa ndax boobu Sukayri ji xamagul Baay Sukayri ji mooy sëriñu Baay ci wàllu asraaru tariqa bi jox na ko lijaas ci tariqa bi mais ci mbooti tariqa bi moo ci sëriñu Baay mooy mbooti Cheikh Tidiane yi secret asraar moo ci sëriñu Baay ku naa si Cheikh Tidiane jot ci Sukayri ju la ko jëlee yi Baay jot ci Sukayri ju la ko jëlee mu jugee Cheikh Tidiane Abdoulaye Wul Daañ nag mooy sëriñu Baay ci xam yàlla loolu tamit mbir yu leer la yoo xam ne mën nañ indi firnde yi su ko nit ñi soxlaa rek ku dingal rek ubbi nga buntu pour ñu jàkkaal ak yow ñu ñëw jàkkaal ak yow léegi nag kon Sukayri ju Baay wax ko ne ko xam nga Baay mu ngi wax ne yow yàlla doonuloo na ma xilaaf ba pare mu naan bëgguma xilaaf mu ngi lay fi ne la ci tënk xilaaf bi nga xam ne xaqiqaam waxut boobu xilaaf bi nga xam ne mooy xutbaaniyatu mu ngi ñaan donn ko waxut boobu waaye xilaaf ak donn sa baay mu ne bëgguma ko ñu ne ko Baay bi nan mu ne ana la uhibul xilaafa yaa ngi dégg man bëgguma xilaafa ay lim ci na mu mooy xilaafatul xalf yaa ngi dégg xilaafatul xalf nag mooy xilaafatul ab mooy uutu sa baay ba tey mooy lan ba tey xalifatul muqayyad kama qaala Cheikh Hasan Dem rahimahullah wa mataana bi umri amin lettre bii ne bëgg naa képp ku jokk ci kër Pa Hasan Dem nga liir ko waaye Pa Hasan Dem du pour waa këram kese waaye pour faydi bi yëpp la yaakaar naa dégg ngeen ci waxtaanu Oustaz Ahmed Ba mu wax ne mu nettali benn wax mooy wax ji nga xamee ne dañ ne Cheikh Tidiane yaa ngi waaj a génn àddina kan mooy sa xalifa muy wax joo xam ne nag dégg naa ci Ahmed Pape Cheikh mu ne du waxu Cheikh Tidiane ay taalibee ko wax rek loolu tax na mbokk mi ko mokkal mu bañ koo wax ab Tidiane mu ne ko fu wax ji nekk muy am problème du waxu Cheikh Tidiane wax juñ ko sosal la daal wala ku doon jéem a wax ci làmmañam rek yaa ngi dégg léegi nag wax jooju fu ko Oustaz Ba bu mu ko indee dafa indee al xilaafa xilaafataan soo déggee wax ji ne da ngay foog ne Baye Cheikh Tidiane wax ci fekk wax ji Cheikh Hasan Dem moo ko wax mais du ko ràññale boo demee ci jawaab bu Cheikh Hasan Dem doon jawaab tontu ca la wax ji ñëw baatu xalaf ak xalfu ñëw na ci alquran fa xalafa min baadim xalfu léegi nag borom xam-xam yi génnee ci xam-xam dégg nga fa xalafa min baadim xalfu adaawu salaat léegi ñu ne xalfu mooy ki nga xamee ne dafay ne sa xalifa ba pare te la nga mënoon du ci man dara mooy xalifa yàlla jógee fi doomam toog la xalifa yàlla bi doon defal taalibe yi du ko man waaye dana continuer di mën a organiser événement yi dégg nga wax bi de ziyaare yi ñu doon def dana mën a continuer muy mën di récupérer xaalis bi yooyu yomb na est-ce que dégg ngeen wax bi léegi nag kon nag loolu mooy xilaafatul xalf
loolu du luñ bañ ndax Cheikhu Tijaan jamono bi muy dund xalifa Cheikh Tijaan yi newoon Faas dafa leen kon nangul di jëflante ak ñoom en tant que kuy jëflante xalifa Cheikh Tijaan ci zahir cheikh it nangul ko ñi fi nekk léegi nag moo tax boo demee foofu Cheikh Hasan Dem nee na al xilaafa xilaafataan xilaafatul xalf wa xilaafatul xalaf xilaafatul xalf bi sukkooni laam wa xilaafatul xalaf bi fati laam mooy fa xalafa min ba'dihim xalf xalafa xalf loolu bàyyi mu ngi ko indi ca tafsir ba xalifatu saalih ak xalifatu taalih xalifatu saalih mooy xalifa bi nga xamee ne moom la xalifa yàlla bi doon defee taalibe di leen tëbb ci yàlla di leen yokku ci yàlla mu ngi koy def kooku mooy xalifatu saalih xalifatu taalih ne mooy xalifa boo xam ne moom fi gaa yi toll ci yàlla sax xamu ko seen werante ci yàlla yoonam newu ci xamul lu wér ak lu wéru mënu cee yokk mënu cee wàññi mën naa am sax bu ci waxee day gën a réeral nit ñi kooku xalifa la boo xam ne xalifatu taalih kooku dafay yàq léegi nag su fekkee xalifatu taalih bi nga jàpp yow doo avancé yàlla léegi nag mooy xalifa buñ tënk ak buñ boyal ba tey Cheikh Sam Den nee na wa ama xilaafatul xalf bi sukkooni fa huwa al xalifatu al muqayyad fi daairati sukkooni yi fi riayati al ahli wal awlaadi wal atbaai wa fi tandimi xayatihim wa maashihim wa yuqaal lahu qutbul qabila wa kabirul jinsi min ahli al xalli wal aqdi fi l baladi la gayr nee na xalifatul xalf mooy xalifa bi bàyyi wax ne bëggu ko dégg nga mooy xalifa boo xam dañ koo tënk fii daayira sukkooni ci mbooloo ci daayira jubluwaayam maanaam ci mbooloo rek lañ ko tënk tey xalifa Cheikh Tijaan ba ca Faas mënul oote ne maay xalifa jullit ñi dégg nga wax bi de dégg nga waaye Tijaan yi nekk taalibe baayam moom mën naa oote ne mooy xalifa baayam si ñoom moo leen ilif xalifa baay bi tamit mënul oote ne mu mooy xalifa Cheikh Tidiane yaa ngi dégg mënul oote ne mooy xalifa yonent bi papa maay fi ne ni mën naa oote ne maay xalifa baay mais mënu wax maay xalifa Cheikh Tidiane jàllu ngeen ko ah te taalibe baay du yaay julli ñi waaye baay moom mën naa oote ne maay xalifa yonent bi maay sëriñu jullit ñëpp dégg nga kon mbooloo mi mu ilif mooy mbooloo mi nga xam ne ñoo uysi woon papam mais mbooloo mi uysiwul papam ilifu leen dégg nga wax bi de kon dañ koo tënk ci benn mbooloo moo sax sédalité bi ko bàyyi wax sama xalifa dam na ko cheikhu ashaabi wa awlaadi dégg nga léegi nag mu des nag ashaabi wa awlaadi kon léegi est-ce que sédalité yow mooy sa sëriñ yow mooy sama sëriñ man ci texte bi parce que man bokkuma saabay bàyyi loolu tamit kon la bu ñu war a taxaw su waxoon atbaa moom ñi ñëw sa gannaaw mën nañ leen tuddee taabia yaa ngi dégg ñoo topp ci sahaaba yi ñoom dañu am mutaabaat dañ leen roy waaye ashaab mooy ñi nga xam dañoo dund ak yow nangul la kii mooy magu taalib yëpp mooy Seydi Aliou Cissé wa awlaat ak ay doom kon su boobaa xilaafa googu bàyyi souligné man bokkuma ci yow bokkoo ci yow muqaddam bokkoo ci képp ku ñëw 75 bokkoo ci seyku bi maanaam doo taalibi Seydi Aliou Cissé si wax bii loolu laa bëgg a wax da nga wax bi de bu dee nag en tant que sahaaba yenentu nekk sa kilifa Seydi Aliou Cissé sa kilifa la sahaaba Cheikh Tidiane sa kilifa Seydi Aliou Cissé sa kilifa la loolu problème boo xam ne la boo xam ne du ñàkk ma souligner ko léegi nag moom mooy ñu ngi ko tënk ci daayira sukkooni fi riyaayati ahli moom mooy sàmm njaboot gi wala awlaadi ak doomi sëriñ bi wala atbaa'i yaa ngi dégg ak ñi nga xam ne ñoo topp sëriñ bi yaa ngi dégg bu dee ci bàyyi asaab la wax mais moom atbaa la wax asaab nag atbaa dañu nekk asaab ndax saaba yi dañoo topp yontu nekk ay asaabam taabi ne ñoom dañoo topp yontu mais duñu ay asaabam dégg nga fii tanzimi léegi nag kon ñun mën nañu am atbaa moom mën naa nekk suñ kilifa gannaaw bàyyi ci atbaa gi ndax dañoo ñëw nekk bokk ci taabiina yi fii tanzimi xayaatihim ci organiser seen dund ndax ñun suñ dund bii nin ci Dakar fii moo koy organiser déedéet ni ñu war a dundee ci Médina ak Taïba ak feneen ak feneen yaa ngi dégg
moom moo war a organiser loolu kañ la gàmmu Tayba kañ la ziyaara dugub kañ la ziyaara xaalis kañ la gàmmu dégg nga événement yi ñu oote moom moo koy organiser dégg nga bu ñëwee nan lañ ci war a doxee moo koy organiser wa maasim ni ñu fay dundee it moo koy organiser wa yuqaal lahu qutbul qabila ba tey kooku dañ koy tuddee qutbu famille bi dégg nga wax bi de wa kabirul jinsi ki nga xam ne moom mag ci famille bi moo sax boo seetloo toujours ki mag rek lañ koy jox bu génnee àddina ka ci topp mooy ki mag léegi nag xilaafa googu ci njaboot lay dox kër goo dem am na fa mu ne la kër gu ndaw ak kër gi rëy dégg nga wax bi de léegi nag li lay utale ne mooy yow kër gi kër gu rëy la goo xam ne mbooloo mu bëri dañ fi ñëw doon uy sa wayjur ci diina te sa wayjur ñàkk nekk gi mu fi ñàkk nekk yi danañ fi ñëw ziyaara événement yi ñu fi def it bu jotee danañ ñëw kon su boobaa yow yaay nekk seen njaatige ci mbir yooyu yëpp kon su ko defee ba tey yaa mag ci famille bi min ahlil xalli wal ci xeet wi min ahlil xalli wal aqdi buñ dajee bëgg a def dara bu ñu waxtaanee ba pare yow yaay jël décision ne lii laa décidé ñu def parce que yow yaay xalifa bi yaa suuf pa be ne woon mooy mujjee wax mooy jël décision kon fil balade ci réew mi laa xayru lii mooy Cheikh Dem lii la wax kon fii ngay xàmmee lan mooy xalifa yàlla ak xalifa pap xalifa yàlla day utu yàlla ci réew yëpp yaa ngi dégg day utu mbindeef yëpp yàlla ci mbindeef yëpp ñu ko gëm ak ñu ko gëmul dégg nga ñu ko gëm jëriñ ñu ko gëmu perte mais xalifa ki utu bàyyam nag moom amul gëm ak weddi léegi nag moo tax bàyyi ne ñu ne tilkal xilaafatu laa xalafiya laa xalfiya wurisat bal xalafiya jaana min ahadiya dégg nga am ñu ne bàyyi ko am na ñu ne bàyyi wuyu ko mu ne xilaafa googu du xalfiya mooy xilaafa gi bàyyi bëgg du xalfiya mooy xilaafa ak sa bàyyi génnaa dina nga toog déedéet du xalfiya xilaafa ma Abdoulaye bàyyi mosu cee toog dégg nga waaye bal xalafiya mooy xilaafa xalafiya mooy xilaaf bi bàyyi ñaan wa tuuru suni xilaafatan yaa rabbi min ka xilaafatan mooy xutbaaniyatan moo xilaafa googu nag jaa annaa min al ahadi mu ngi bàyyee ko ci ahadiya moo tax ma Abdoulaye ne ko bu la yàlla toog loohee isa ajlasaka allah ta allahu huwa al ahad kon bal uhibul wiraasata man li ma bëgg mooy doon léegi nag jamono Baye kan moo yoroon xutbaaniyat mu Abdoulaye Wuld Daaj kon kan mooy waarisu Abdoulaye Wuld Daaj mooy kan mooy Baye Niass mooy waarisam mooy xalifaam moo tax mu wax ne jaazaahu mawlaahu an nafsin lahu anil akwaani wa yu'ti ba'dahu xalafa loolu Baye ko kon Baye moo oote junju ne moom mooy xalifaab Abdoulaye Wuld Daaj xalifaab papayi jàmbur koo xam ne moo doon xutbu taalibe yi ci ronam lañ ne woon Baye mu ne mooy xalifaam wa xila mu ñëw nag uhibul wiraasa ay wiraasa bi nga xam ne mooy xutbaani wa tuuru suni yaa rabbi min ka xilaafatan kon li ma namu mooy xutbaaniya te xutbaaniya mooy xilaafa mooy xilaafatul xalaf comme ni ko Mawlaaya Cheikh Dem waxee wa ama xilaafatul xalaf bil fati nga xam ne xalaf la bil fati laam wa xalifatu mutlaq mooy xalifa bi nga xam ne dañ koo boyal moo utu yàlla ci mbindeef yëpp dégg nga wax bi ne lu ko waral ndax moo fi mag mu ne déedéet li shiddati fathihi fatoom nim taree wa siati maarifa yi ak maarifaam num yaatoo bokkut ak moo fi mag de wa xawdihi fi basaati taxqiqi ak xuus gi muy xuus ci tàllaluwaaye taxqiq dëggu wa taxaquqi billah ak dëggal gi mu am ci yàlla fii kulli martabatin ci martaba bu ne wa nuzulihi fi basaati taxqiq waaw wa xawdihi fi baxril muhit waaw xuus gi muy xuus ci baxrul muhit wa taxaquqi yi fillah ak dëgg gi mu am ci yàlla fii kulli martaba ci martaba bu ne alqiyam bi xuquqi martabatil bi xuquqi martabatil dégg nga ulu martabati xalqiyatan wa ilahiyatan aw kama qaal mooy taxaw ci xaqi martaba yi yëpp xaqi ak xalqi yëpp moom moo ci taxaw fi kulli martaba wa nuzuli fi basaat taxqiq ak wàcc gi mu wàcc ci tàllaluwaay ak taxqiq wa tamakuni fi taxqiq ak jafan tamkin bi mu am ci dëggalam gi wa rusuqi fi hadha al ilmi azim ak sax gi mu sax ci xam-xam bu màgg bii wa huwa kii allati mooy ki nga xamee ne taxta qadami ci ron dëggoom yi maqaamaatu jameel awliyaay zamaan yi mboolem wëliyu jamonoom ci seen maqaame ci ron maqaamaam mi lañ ne mooy kan minal afraadi moo xam afraad yi ci jamonoom wa siddiqina ñi dëggu wala aarifina aarifi wëliyu yi ubaadi zuhaadi ulamaay fuqaay sulahaay ki waa diine ji yëpp ñëpp ci ronam lañ ne woo wala ci tawala bi siqaayate moom méngoo nandale gi ci yàlla
wa taqsimi bil ata ak séddale may yi mooy qaasim wa huwa naayib an rasulillahi sallallahu moo uti yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa xalifatullahi fi addi moo uti yàlla ci kaw suuf wa bi qawli wallaahu muxti waana qaasim lii nag la bàyyi doon ñaan kon lii leeru moo tax Ibnu Juma doon xalifatu sa baay doonu ndam dégg nga luy ndam kon luy ndam gis nga doon Moustapha ci xutbaaniyatu bi nekk xalifatul Moustapha lii mooy ndam xolal kii li nekk ci ronam waa diine ji yëpp ñu ngi ci ronam mais boo nee xalifa sa baay waa diine ji yilifoo leen say taalibe bàyyi da nga yilif kon taalibe bu dof dof naan diw moo doon diw ndax moom la jur da ngaa xamul lu xew rek yow xamoo diine sa diine moo sëriw dégg nga kon su ko defee ñu ñëw si kon wa tuuru si ni yaa rabbi min ka xilaafa yaakaar naa bayti yi may wax nii dégg naa ko lu bëri ci gàmm gi mais ñu koy firi ñu si bëri mënuñ koo firi wa tuuru si ni yaa rabbi min ka xilaafatan wa ilman wa juudan duna an mu lii soxbu loolu laal naa ko léegi xilaafa bi maanaa al amaana bàyyi ne al mu'abaranu bil ana bil qurbaani usma dégg nga mu ne ma teg ci ne bu dee xaqiqam nag moom jiituwuñ ko ci te duñ ko ci doon gannaawam te xilaafa la tudd kon bokkut ak bi muy wax ne da ko bëgg a doon kon mu ngi woon ci keneen ba pare ñu ne ko doon nga ko ci Cheikh Tidiane wari saani Cheikh Tidiane xilaafatan bàyyi teg ca ne wa tajaalu misri hazihi mutmainna sama dëkk bii muy Medina def ko muy dëkk boo xam ne dafa dal te suusu bilaadallah lam yanxuha karbu mbooleem réewi yàlla yi sama dëkk bi seen politique ci sama dëkk bi lay bàyyeekoo am na nag ñu bëri ñu koy firi di wax ne Medina dafa nekk dëkk boo xam ne adduna bi yëpp ci lañu politique am lañu war a kiyee ñoom dégguñu wax bi loolu am na ba pare jamono Baye Niass réewi yàlla yëpp mooy fu nit nekk aju ci yàlla aju ci xalifa yàlla fu mu nekk rek sa politique ci yàlla ci Baye nga koy yëlee loolu lay firi léegi nag ñoom dañuy liir wax te xamuñ Baye lan lay wax mu ne maanaam njàqare du jublu Medina ah Medina njàqare yi nit ñi di amu ko am na ko la amu ko ci jamono Baye kon luy njàqare mooy njàqare ci yàlla maanaam duñu am problème mu yàlla dégg nga xam ne dëkk la boo xam ne ku fi ñëw xam mën nga am problème ci àddina waaye doo am problème ci yàlla loolu dëkk bu xalifa yàlla sañci dëkk boobu noonu lay mel xaw ma ban problème ngeen di am may nag bu dee ay njàqare saayiri dee yaa ngay am dee nga fitna yaa ngi am yooyu yëpp day am mais njàqare bi muy wax mooy kër bu fillah léegi nag bàyyi lii muy wax fan la tegu ci sunna mooy hadiisu kaanat banu israila tasusumul anbiya kullu ma alaka nabiyun xalafahu nabiyul aaxar banu israila dégg nga yenentu yi ñooy doon den politigal kon man maay politigal mi réewu yàlla yëpp kon loolu la ci wàllu yàlla ni ñu war a dundee yàlla ci man lay bayee ko gannaaw bu ma doonee xilaafa gi léegi sama dëkk bi nag réewu yàlla yëpp branche sama dëkk bi dégg nga mu nekk dajee waayu capitalu réewu yàlla yëpp comme ni nga xam ne Dakar noonu nekk capitalu région yëpp sama dëkk bi nekk capitalu réewu yàlla yëpp dégg nga su ko defee nag talaqa bu dor asim min kulli majirin fu ne nit di fa bàyyee ko di ñëw Medina dégg nga programme politique ni ñu war a dundee yàlla day bàyyee ko Medina dem si taalibe yi fu ñu mënti nekk ci àddina bi jarat suyula alal xawaadir kon nag loolu moo indi tasuusu bilaadallah kon nit ñi laaj na ñu dem gën a gëstu bu baax a baax bañ a mel ni man rek ci ñàkk ci gàtt itte ci xam-xam wa innahu laa nabiyya ba'di man yentu ñëw sama gannaaw wa satakunu xulafa fa taksuru xaalu fa ma ta'muruna xaalu fu bi bay atil awal dégg nga xalifa yàlla mooy ñëw gannaaw gi waaye nag dana bëri ñuy oto te la ñuy oote wérut ñu ne ko la ñuy digal mu ne kon ki ngeen njëkk a jaayanteeg toog em leen ci kooku boo seetee jamono Baye sax am nañ ñu oote ñu bëri ba Baye bind ci ay lettre kon te loolu njàqare la du luñ bëgg waaye kon njàqare bi mu doon wax mooy njàqare ci yàlla aywa kon su ko defee mel na ni ñu ngi julli timis de kon jaayante leen ku njëkkale waxtuma xaqahum jox leen seen aq mooy xalifa yàlla yi loo tax Baye di wax ne soo fa yendam man xasara fi aqina xidmaal leen dégg nga ñoom yàlla dana leen laaj naka lañ leen di sàmmee ñoom ndax yàllaa leen yónni ci yéen kon ñu yemaale foofu bu ñu wës fa ba pare ñu jéem a eggali jotaay bi incha allah aywa kon su ko defee mbokk yi waxoon nañ la wa tuuri suni yaa rabbi minka xilaafatan wa ilman wa juudan duna an mulihi suxbu dafa am ci yenn ci ñaani Cheikh Ibrahim yoo xam ne lu mu am la ba pare di ko ñaan
waaye comme ñaan mu jaamu yàlla la moo tax ñoom dañuy jàngale jaamu yàlla ci jamono bu nekk. ñetti bayti yi mu wax nag bayti la yoo xam ne jamono bu nekk xalifa yàlla bi moo ko jagoo. wax naa la ne indi naa addis yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne banu Israël seen politique seen siyaasa ndax diina moom mooy diinul xayaat mooy diina dund bi. diina du la bàyyi même liggéey yi nga war a liggéey daf la koy tànnal, ñi nga war a jëflanteeg daf la koy tànnal. moo tax diina mooy diina boo xam ne daf lay doo mën a wax ne diine jaa ngi nii àddina gaa ngi nii léegi damay dund diine ji dund àddina bi, parce que bànneex àddina yi mooy li yàlla tere. kon moo tax àddina mataawoon xuruur. moo tax ni nga war a dundee sa diina war ko dundee yàlla ak jamono bu nekk fi kiiraay yi toll ak madda matériel fu mu toll, jamono bu nekk xalifa yàlla bi feeñ mooy xool jamono bi nu mu tëddee wax la lan nga war a dundee ci yàlla, war nga dundee ci diina ji ak sa àddina. jamono Cheikh Ibrahim nag kum neex ak kum naqadi, Cheikh Ibrahim moom moo yor politique boobu. ku ko weddi it pare nañ pour jàkkaarloo yow ci xam-xam ak koo mën a doon. yii nag bàyyi di ñaan nee naa la xalifa yàlla bu nekk am na ko. gannaaw boo amee xilaafa léegi nag yàlla dogal nga am suuf soo xam ne fa ngay feeñalee sa oote. moom la Ibrahima Diouf wéy ci bàyyi ne julli korite gi ci saam gàddaay ga jës mu ne gaay déggee naa ci démb mooy tey. léegi nag dëkk bi dafay nekk dëkk boo xam ne bu dal lay ne ci yàlla. ala bi zikrillaahi tatmainul qulub. dëkk la boo xam ne tamit ñi fi ñëw dañuy dal ndax mëdët bi ak leer gi ak nuraaniyu bi. léegi nag la ko may dëkk bi nag may ko waa dëkk bi mooy ki yàlla yebal jox ko dëkk boobu. mu nekk dëkk boo xam ne jàppee ko mooy ay ren yoo xam ne dafa diri ay sembaanam ci capital yëpp. moom la bàyyi wax ne jarat suyulu xaalal xawaadir yu woy ko ne garab gi rëy na woy naa gor laa fi tiim na duniya si mbaañi guy gi rëy googaay si di barxam. kon su boobaa dëkk la boo xam ne baaraas yi tiim yi du àddina, baaraas yi fépp fuñ tiim rek réew la ci réewi yàlla yi. baaraas yooyu nag ñu ngi baraase wu ci dàtt bi ak ci garab bi ak ci reen yi ba tax na nag kon su boobaa moom moo yor seen politique, moom la ñuy déglu. léegi nag loolu tey yàlla Mawlana Cheikhul Xayr la ko jox. dëkkam tamit moo yor politique réewi yàlla yi, ndax nee naa la wax yi jamono bu ne dafa am ku koy jagoo. su ko defee ne mbokk yi wa tahdi bihal ajnaas, nga gindi ci dëkk bi xeet yi bi maanaa wal tahdinaa wahdi binaa da nga koy gis toujours bàyyi di ko gindi ñu gindeel nit ñi si ñun. kon wa tahdi bihal ajnaas, nga gindi xeet yi ci dëkk bi, parce que borom dëkk bi moo ut yàlla ci kaw suuf mooy alhaadi fa surtout ana alhaadi. kon su boobaa dëkk bi mu nekk xeet yëpp dañ fay gindeeku. loolu it ci mandarga xalifa yàlla la bokk. léegi nag ñuy commencé ñëw ci mandargaay xalifa yàlla yi. xalifa bi yàlla dafay xeet yëpp dañ koy uy ci xalifa yàlla bu am daawa bu am isnu ci daawa xeet yëpp dañ koy uyu. même ñi nga xam ne amuñ isnu ci daawa sax léegi-léeg ñu bëri taalibe ci ay barab yu fasanti ko. boo jëlee Abdoulaye Wuld Haaj amoon na ay taalibe Sénégal, loolu xam ne danañ ci def benn waxtaan pour yaatal ko. kon yàlla gindee ci dëkk bi mboolem xeet yi, te boo seetee jamono Cheikh Ibrahim benn dëkk rek moo am ci àddina bi boo xam ne xeet yëpp ñu ngi koy uy si, te këri diine yi bëri woon na. tey dañuy ñëw di gindeeku nag. wa tahdi bi al ajnaasu kullaha
ala raxmi anfin min munaa'i wa man yasbu ci toroxtaande bakkani koo xam ne dafa mébét am lii dégg nga ak koo xam ne dafay añaanee bëggul lii am ñoo ñëpp nag yow yàlla gindil dëkk bi yëpp maa ngi la koy ñaan waaye ñaan gum am la dégg nga ñaan gum am la loolu lu jara bàyyi xel la wasaa firi udriku man mada afutu man baqa firi bàyyi ne jot naa ñi wéyoon dégg nga ñi paase faat ñi fi des fànn naa leen bu góor ñi di kursu maay raw ma raw leen benn waaye na ma bàyyi dafay ñaan de ma ne ko waaye lu mu am lay ñaan rek dafay jàngale ñaan mu ne waa loolu de dëgg la yooyu dafay am kon su ko defee ñaar yi mu wax ci màndargaay xalifa yàlla bi la bokk dégg nga mooy ban ak ban mooy xalifa yàlla bi dafay am suuf soo xam ne yàlla ko préparé mu woon faa feeñalee daxwaam comme ni nga dégg bàyyi bari na ay dëkk yoo xam ne ay dëkkam la xusóori Medina Saam kuusi Tayba dégg nga wa kawlaxun xat taxyaa bi zikri lazi kamul am na Tayba am na kuusi am na Saam am na Lewna waaye bi muy wax mazharu fayda dégg nga Medina la ko jagleel parce que Medina mooy bi nga xam ne bi mu defee hijra foofu la ñëw bi mu defee gàddaay fa la ñëw kon hijra gàddaay am sa suufu bopp boo xam ne yaa ko yilif loolu ci màndarga yi xalifa yàlla yi di am ci la bokk boo seetee yenentu sallallahu alayhi wasallam loolu la ko yàlla may ca Medinatu Munawwara gannaaw buñ ko hébergé jox ko ab suuf dégg nga Seydi Ahmad Tidiane loolu la ko yàlla may Faas ci lañ ko fa jox moo ko yilif kon fa la tariqa bi feeñee yenentu bi fa la diine ji feeñee ca Medina cheikh it fa la Boubacar isil taqa bi saakini Boubacar moom it fa la mbiram feeñee loolu ci màndarga yi la am hijratu ak am suuf soo xam ne yaa ko yilif beneen bi ci màndarga yi mooy aj naas yëpp xeet yi yëpp dañ lay uyu si xeet yëpp dañ lay uyu si te loolu tamit yenentu am na ko Cheikh Tidiane am na ko Cheikh Ibrahim am na ko Mawlana Cheikhul Xeyri am na ko du ñàkk sa xel daj muqaddam diw de wala sëtu diw de wala doomi diw de am na américain ay taalibe américain ay taalibe chinois ay taalibe nangam a nangam waaye tamit ñu xamal leen ñooñu uysi wuñ ko sëriñ bi lañ uysi toppuñ ko ndax dafa am lu mu oote dafay liggéey ci toolab sëriñ bi man seen làkk ya looloo ko may ñu uy ko la ca yéeme nag mooy bàyyi lañ ca yéem duñ ko ci yéem moom ñoom it ña ñëwit duñ leen yéem ndax nekk chinois wala américain taxul nga gën a garaaw nit ñi boo demee sax ñu li ñu xam ci fayda bi ñoom duñ ko ci xam ndax ñoom li ñuy déglu ci ay waxtaan duñ ko déglu dégg nga te waxtaan li ci ëpp ci olof lay nekkee de liñ nàmpagum ci dina ñu si bëri duñ ko nàmp kon ñoom seen bopp amul lu ñuy yéem ci ñoom waaye seen ñëw dañ ci yéemee ki ñu uy si dégg nga su ko defee nag ki nga xamee ne ci moom lañ ñëwee nag muy seen buntu moom it làkk ba la man rek waaye la muy wax ci olof moom lay wax ca làkk yi wala sax ni mu ko mënee ci olof mënewu ko ci waaye comme bëriwul ñu mën seen làkk yi rek su ko defee moom dana ci mën a ubbi ay bunt yu bëri niyaabataani Cheikh Ibrahim bu dee Cheikh Tidiane niyaabata Cheikh Tidiane bu dee ci yenentu bi noonu kon su boobaa ñooñu uyu suñ ko bu dee ci bàyyi lañ uyu cheikh nag xeet yi ko uyu si ci ooteem lañ ñëw uyu si ko dégg nga moo tax dañuy dem Boubacar ñoom ñëpp dégg nga Cheikh Tidiane noonu yenentu bi noonu Cheikh Ibrahim noonu kon bokk na ci màndarga yi mooy xeer yi di gindeekoo ci yow wa kullu rasul min rasuli xayru nabina sallallahu alayhi wa sallama
risalatu xaasatun bi watanin aw jinsin aw baladin la yataadda ila gayri wa risalatu nabina sallallahu alayhi wa sallam amatun fi jamii albuldaani wal aqtaar wa fi jamii al ajnaasi wal umami wa fi jamii al aqsaar fal awliyaa daawna ilallahi min ummati daawatuhum taumu ko umumi risalatu nabi sallallahu alayhi wa sallam nee na yenentu yëpp bu mooy yenentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam risalaam dafa yem ci benn réew wala benn dëkk watan réew dëkk jins xeet wala baladin réew ba tey xeetu làkk rombut foofu comme ni ko yenentu waxee yenentu yi dañ leen daan yónni ci seenu nit waaye man dañ maa yónni ci nit yëpp wa kaana nabiyu yubaasu ila qawmi wa bu'istu ila nnaasi kaafa kon su ko defee moom daawa jëfalaa leer mooy oote boo xam ne ñëpp la ñëw ñëpp ko war a uy si waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam risaalaam dafay daj mboolem réew yi dafay daj mboolem gox yi mboolem xeet yi ba tey day wéy ci jamono bu ne comme tariqa tijaan nu muy wéy jamono bu ne ni ñu koy tàllal ñu di ko jël rek faydu bi noonu waaye lépp ci yoon mbiru Cheikh Tijaan mooy dox rek mbiru Baay mooy dox rek waaye du mbiri keneen yenentu bi noonu tamit lu tuubal gi bëri bëri rek mbiru yenentu moo dox dégg nga ci diine yenentu la ñëw di yenentu lañ uy si kon su ko defee cheikh li mu indi ñi ciy ñëw ñëpp ku ciy liggéey lu mu yaata yaata ci cheikh nga ñëw rek kon nag wali yi nga xam dañoo am ndigal ci oote ci xeetu yenentu bi sallallahu alayhi wasallam comme cheikhul xayri Cheikh Ibrahim seen oote dafay mat moom la Ibnu wax ne mbaal guy jàpp benn qualité jën borom manta mbaal fardu jaamee bi doo maas kon Baay gannaaw bu mu yenoo xutbaaniyatu nekk xutbu zamaan gannaaw ga dëkkam dafa nekk dëkk boo xam ne dëkk bu dal la ku dalul ci yàlla boo fa ñëwee dal dafa nekk dëkk boo xam ne dëkk la ñooñ siyaasa ñoo nga xam ne ñoo am siyaasatul islaamiya tam parce que moom mooy ki nga xamee ne moo leen di siyaasal moo leen di politigal kon dëkk la boo xam ne dañuy rañaani di tukki di ko uy si jëmm la joo xam ne dañuy rañaani di tukki di ko uy si day tukki di am di toog di am léegi nag kon su ko defee mbokk yi xeet yi dañuy ñëw ci moom moo xam ku ko mébét te amu ko ndax xam ngeen ne Sénégal am nañu oo nit ñu weex ñi oo nit ñu ñuul ñi oo leen fu ñu ñëw si ñoom taxul ñu ñëw dégg nga lañ cee jot a am nag lu bëri naag néew na sant yàlla dégg nga am nañu oo waa géej géej waa jéeri géej comme ni ñu ko waxee waaye taxul ñu ñëw kon nag am na ñu ko mébét waaye am na tamit ñoo xam ne li bàyyi di am neexu leen kon ñëw gi ñuy ñëw di ko uy si ak am barab bi mu am barab loolu ci màndargaay xalifa yàlla bi la bokk te loolu gannaaw bàyyi seex a ko am ku dul seex amoo ko nag moo tax Mawlaaya Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wax nañ ne kista la nag jàng moo ko fenn dama ko dégg rek ñu ne biñ ko laajee lan mooy maanaa xutbu mu ne mooy ki nga xam ne boo demee barabam làkk boo fa làkk ñu tontu la loolu lu mu bëgg a wax rek mooy xeet yëpp dañ fay uy si di ko dajee te loolu am na Medina am na Boubacar kon nag wér na ne Baye Niass enu na amaana bi te mooy xutbaani di xilaafa ba pare amaana boobu nga xam ne mooy xutbaani di xilaafa mooy mutazahir bokk na ci la koy dëggal Cheikh Tidiane Cheikh Sukayri ji nee na ko wari saani Cheikh Tidiane xilaafatan kon xutbaani gi doon na ko Cheikh Tidiane doon na ko ci Abdoulaye wul Duhaaj man yuxti baax dawo xalafa dégg nga ci waasita doon na ko Cheikh Tidiane bila waasita loolu nag beneen mbir la wante nag moom cheikhul islam wa barakatil anam wax na ci ay waxam ne moom gannaaw buñ xamee ne doon na xilaafatu muy xutbaaniyatu wax na ci beneen wax boo xam ne ñaan la waaye am na ko inna muraadi an anaala xilaafa ala wafqi ma ahwa bi jaay muhammad bila sababin minni muaafan wa mustafan xabiran basiran haadiyan kulla mursili wa aqdi li kulli awliyaai muraadahum bila kulfatin fi kulli xaybin wa mashhadin
wa ahdi imam almahdi alxatma mursida lahu kulla waqtin fi majalin wa marqadi cheikh lislam wa barakatil anam ni mu waxee wa tuuri suni min ka yaa rabbi min ka xilaafa noonu la ko waxaatee ci beneen wax ne wa inna muraadiya an anaala xilaafan sama nam mooy ma am xilaafa waxoon na fee ne bëgguma xilaafa wiraasa laa bëgg kon xilaafa fii lim fi nam mooy xilaafatul xalaf mooy alqutbaniyatu mooy xilaafa boo xam ne soo ko amee dégg nga la nga koy am ci lu duur sabab képp koo gis mu ne damaa nekk taale ba mu yàgg rek ma nekk xalifa yàlla dama ko fàggu daal xamal ne rek du moom xalifa yàlla dañ koy fàggul mais du fàggu dégg nga ay waajuram na mën nañ jaamu yàlla ba yàlla may leen ñu jur ko bi kas bin yekkunu istinda nabina waaye du moom mooy juddu di jaamu yàlla ba bañ fal ko xalifa yàlla déedéet moo tax mu ne bilaa sababin min nii nekk gi am gi may am xilaafa du nekk benn sabab maa am turu yàlla yu ma liggéey wala ma am mbooloo mu ma uy si wala taalibe yi géntal ma ay gént dégg nga wala ma ubbeeku ci xaalis rek ma ne tee ma fee oote dara oote xalifa yàlla dafa mel ne affaire bi soo ko ootee dana war a mën a kii de déedéet demeewu noonu bilaa sababin da ngay judd rek min qabli nash'ati kon nag ma am xilaafa ci lu dul benn sabab muaafan ma nekk nit koo xam ne it kuy gërëm dogal yàlla yi lay nekk kuñ jàmmal lay nekk tamit wa Moustapha ma nekk Moustapha ci tur yi la bokk ci turi xalifa yàlla ndax dañ koo tànn ci biir taalibe yi def ko xalifa yàlla kon Moustapha la kon Moustapha boo ko déggee du turu yenentu bi rek bàyyi dafa nekk Moustapha xabiran mu nekk koo xam ne ku dañ kumpa xabiru ismu min asma illah waaye dafay nekk tamit tur bu ñuy ooyee jaam comme waliyu comme alim basiran dafay nekk tamit tur la tamit al bashir waaye tamit mu nekk bashir haadiyan ma nekk haadi te yàlla alhaadi la waaye tamit yenentu haadi la mu nekk haadi ku la mursidin képp kuy jubale man ma nekk ki nga xam ne maa la jubal yow ci sama jamono wa aqdi li kulli awliyaay muraadahum wali yu yëpp seen namu man maa koy faj seen namu ci yàlla maa koy faj seen aaju ci yàlla maa koy faj loolu it am na ko ci jamonoom imaamul awliyaay kullan fi haazal waqti barahama yow yaay njiitu wali yu yëpp ci waxtu wii nag ban waxtu nag waxtu wi kañ la tàmbale kañ lay jeex foofu la gaa yi laalagul bila kulfatin maanaam damay faj seen aajo yi te duma ci sonn fi kulli xaybin wa mashadin ci bépp baatin ak zaahir lépp lu fàddu ak lu ñuy janoo su ma yàlla mayee xilaaf daal yàlla may nag ko te sababu ko nekk na koo xam ne muaafan nekk na ba tey Moustapha kuñ tànn la bàyyi kuñ tànn la nekk na koo xam ne tamit dégg nga xabiir la xabiiran naasiyan nekk na basiir nekk na haadi dégg nga muaafan mooy koo xam ne dégg nga ku dégg nga wér ci mboolem feebar yi dégg nga koo xam ne dafay bànneexoo jàmm mooy ko am aafiya suñ na aafiya nag ku wér ci mboolem feebar yi te bàyyi doon feebar koo xam ne daan am jafe-jafe kon léeg-léeg mu am ay lu dul jàmm ci zahir kon aafiya bi dëgg-dëgg mooy lan mooy rida bil qadar mooy gërëm dogalu yàlla te xalifa yàlla loolu moom rek moo koy am ci jamono su ko defee nag bu ma yàlla yenee xilaaf yi yëpp ma am ko bokk na ci yema bëgg tamit wa ahdil imam al mahdi maa koy gindi léegi soo laaj taalee bàyyi ne wali yàlla yi jamono bàyyi ku leen gindi ñooy la bàyyi ñooy leen imam mahdi bi ñooy imam mahdi kan la kon gars yi war nañ gëstu pour xam léegi nag li lay xamal ne imam mahdi du mbiri caaxaan bàyyi sàkk gi muy sàkk pour gindi ko léeg-léeg nga gis taale buy dof naan bàyyi nee na may gindi imam mahdi ko imam mahdi du dara yaa ngi dégg taale bàyyi rek la déedéet bàyyi taale bi Cheikh Tidiane rek la waaye est-ce que mën nga wax du dara ah Cheikh Tidiane julli rek la ndax mën ngaa wax dara bàyyi bi ko séralisé di ci biñ ko war a jullee séralisé bi muy wax lu mu wax jullit xaqan la waaye jullit baatu jullit boobu dafa tuuti du tuuti dégg nga waaye jullit la kon su ko defee imaamu Mahdi yi nga xam ne yonentu wax na ci hadiis yu bëri ne ñu ngi koy xaar yow fuñ la waxee ne yow ñu ngi lay xaar
ba nga bëgg yow dem ba sax yow ba gën imam Mahdi xam nga faydu bi dafa bëri muqaddam yoo xam dañu fo loolu yëpp nag mooy bëgguñoo xeeñtu Mahdi yu ko parce que mu tax moo fa bàyyi ne newuñ fa bàyyi moom dafa xeeñtu Mahdi yu wax ci Mahdi yu wax liggéeyu Mahdi yu dégg nga boo demee ci yeneen wax yi bàyyi nee na Mahdi yu waxtu wu nekk sama ngërmaane ci lay dox est-ce que yow bàyyi wax na loolu ci yow nga bëgg a wax ne yaa gën Mahdi ah Mahdi yu war a nekk ndimbal ci bàyyi yow est-ce que bàyyi wax na ne ndimbal nga ci moom kon loolu am na loo xam ne fola Mahdi war a nekk imaamu Isa yow taalibe baa ngi yow ndax yow imaamu Isa nga kon xam na am na yoo xam ne day fola foo baaxul nañ bàyyi fo kon loolu ñu bàyyi ko xel beneen bi tamit Isa ku ko bàyyiwul xel ci faydu bi jëfandikoo xam-xam sa bakkan nga topp rek parce que bàyyi nee na yow yàlla sóob ma ak sama kuréel bi ci yoonu Isa koo xam ne dem na ba bàyyi war a sóobu moom ñaan yàlla sóobu ak moom ak ay taalibeem ñu bokk ci yoonu Isa yow nga ne Isa du dara Isa du dara te bàyyi war a sóobu ci yoonam ak ay taalibeem kon taalibe yi muqaddam yi dañ leen nax jël lu duuf ñu ne leen duufut jël lu sew rucc ñu ne leen dafa ngand dafa duuf loolu la muqaddam yi def Isa ak Mahdi duuf lool ñu ne leen Isa du dara Mahdi du dara bàyyi nee na Isa dégg nga Mahdi yu jaase mu ngi sama loxo waaye léegi Mahdi yu am na jaasi yow lu ñu wax ci yow lu bàyyi wax ci yow moo ne ci loxom loo am lu ne ci loxo bàyyi Isa mu ngi sama poos ak tamit pourquoi ñu laaj ko est-ce que yaay Mahdi est-ce que yaay Isa laajuñ ko est-ce que yow yaay Moussa bëgg bàyyi parce que Moussa bëgg bàyyi lan la ci match bi supporter la wala joueur la wala capitaine la wala meilleur joueur la est-ce que dafa ràññee ko bañ naan bañ ñu laaj bàyyi yéemu ci moom ne ko est-ce que doo Mahdi est-ce que doo Isa kon yéen taalibe yi yii muqaddam yi den gëmloo yëpp dañ leen bëgg a nax te muqaddam bi lay wax bul soxla Mahdi yi moom bàyyi ji ñu ko fenn moom te Mahdi yi bàyyi jox na ko importance bañ war koo xenc ba mu nekk Mahdiyul muntasar Isa mi mu lay wax ne Isa dara nekkal taalibe bàyyi bëggal bàyyi rek parce que boo defee loolu moom ngay topp te bëgg bàyyi ak nekk taalibe bàyyi moo war a tax yow nga xencu Isa ba bàyyi ñaan ko dégg nga wax bi de beneen bi ci tegu mooy Mahdi yi war a nekk njiitu Isa war a jiite xeet wi dégg nga léegi nag nga ne yow jiitu woo xeet wi ñu bëgg laa gëmloo ne yow yaa gën Mahdi yu yow taalibe bàyyi kon foofu bi nekk ci faydu bi yaa ngi dégg ñiy débat nii di jéem a ne dañuy wane ay bàyyi bëggul lii nañ wax ci dañ ci wax parce que nit ñaa ngi oyofal lu yàlla diisal depuis yenentu ba léegi Mahdi ñu ngi koy xaar ak Isa bàyyi mi nga bëgg a diisal sax est-ce que mën ngaa indi fu yenentu waxee ne ñu ngi koy xaar li Mahdi am ñu bëri amuñ ko Cheikh Tidiane noonu Isa noonu léegi nag loo xam ne umma bi yëpp a koy xaar benn muqaddam boo xam ne bandi la taxaw fële naan la yooyu du dara bëgg nga def ko dara moom parce que jàpp na ne xam na ne bu yee nekkee dara ci sa bopp bi moom du nekk dara léegi nag il faut mu nax la dundee la yow ba parce que si sa kaw lay dund moo tax mu xaw laa soofantal loo xam ne bàyyi soofantalu ko loolu gars yi wax nañ ci wax xam naa ne duñ ci wax parce que buñ ci waxee ni ñuy war a xencu ak Mahdi ak Isa ñoom fi ñu far ñoom fi ñu toog Mahdi ak Isa newu foofu te bu waa taalibe yi dañuy war a xencu Isa bàyyi nee na Isa ngi ñëw fa la faydu bi matee est-ce que yow bàyyi wax na ne yaa ngi ñëw fa la faydu bi matee kon foogoo dafa nekk mbir moo xam ne mbir mu war a bàyyi xel la kon bàyyi ne ma gindi imaam Mahdi kon bàyyi wane na ne kon ñaan na xilaafa am na xilaafa nekk na xutbu zamaan enu na amaane bi ooy nañ ko xalifa yàlla kon enu na amaane bi léegi nag mu des ndax attan bi baatu attan gannaaw enu gi ndax attan am na bàyyi bindal boppam du kenn du luñ ko waxal moo ko bind wa inshaa qawaani li xamlil xilaaf bu neexoon yàlla qawaani luy qawaani mooy mu may ma kàttan ngir ma attan yenu xilaafa bi gannaaw bi mu waxee ne enu na ko léegi attan moo des bu waxutoon dara dañ naan kon attan na ko
waaye bu waxee ne bu neexoon yàlla may ma kàttan pour ma attan ko kon moo waxal boppam ne attanu ko kon loolu jaru werante kon ak enu na ko waaye attanu ko moo ko waxal boppam soo xalaatoon ne asamaan ak suuf ak doj jotuñoo enu amaana bi ndax wax nañ ne attanuñ ko waxi baay bii moo lay isaara buy wane ne nit dana enu amaana bi te du ko attan amaana bi danañ ko yenu te du ko attan kon ñàkk attan gi tegtalewul ñàkk yenu gi dégg nga tafa bàyyi di gisewoo ko fa muy déggoo ko man shakka fiza fa ara wa asma'u min haythu laa yaral fata wa yasma'u kuy sikk sàkk ci loolu maa ngi gisee foo xam ne dégg nga xale du fa gisee du fa déggee kon ala kulli haal min axwaal wa insha xawaani baata xawaa nii mooy mu may ma kàttan dégg nga li xam le xilaafat su fekkoon bayti bi kese la nga ne kon yenuwu ko moo tax mu wax bay attanu ko moo tax yenuwu ko waaye su waxee ne yenu naa ko ba pare ëlbatiku ne bu neexoon yàlla may ma kàttan ma attan ko kon moo lay wane ne yenu gi moom am na waaye moo lay wane ne ñàkk attan gi amul léegi nag kon su ko defee léegi nag boo demee ci aaya bi nga xool fan moo fa war a junj Cheikh Ibrahim dégg nga bu fekkee asamaan moo junj yenentu suuf junj Cheikh Tiyaan doj mooy junj Cheikh Ibrahim loolu moom mbir mu leer la te doj moo isaara xol te bàyyi mooy xol kon nag ban lisaan kon la bàyyi di waxee bàyyi mu ngi waxee ci lisaanul jibaal wa insa xawaani li am li xilaafa te loolu bayti bi du bayti boo xam ne moom rek ko jagoo de ardu da koy wax asamaan wax ko parce que ñoom ñëpp ñoo bokk dégg nga fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha kon bayti bi du bayti boo xam ne bàyyee ko jagoo ñi ci gannaaw donte waxuñ ko dañ ko jagoo dégg nga kon su ko defee moo tax misri nee na aalamul ulwi di asamaan yonentoo ko moom li nabi aalamu sufli di suuf Cheikh Tiyaana ko moom wajtama fi masari xilaafa masaru xilaaf boobu mooy isaara lan ci aaya bi inaara na amaana mooy doj bàyyi ko moom day ne kon su ko defee inaara na amaana ala samawati wal ardi wal jibal fa abbayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamala al insaan innahu kaana zaluman jahulan kon ñu ngi sant yàlla bu baax di tënk jotaay foofu ndax temps bi dem na in uridu ila al islah ma stataatu ma tawfiqi ila billah alayhi tawakkatu ilay unib am nañ ci yeneen point yu ñu ci war a leeral wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun xaw nañ dee si xaalu jazbu xayri moodi xaw nañ dee ci xaalu jazbu xayri moodi sant yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muxiit balkaab yàlla mooy ki ko yor seexul xayri balkaab yàlla mooy ki ko yor seexul xayri Osmaan Mbow yow na nga jóg buural xaali gaa yi